وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا كلمة السيف اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بالفضل. أفمن يعلم aaya bi mu ngi wàcc ci li nga xam ne seen mbir jàngoon nañ ko ci suratu An'am muy sama tuuba xamsatu ndax lu Abu Jahl def sallallahu alayhi wa sallam ba tax loolu tuuse ko ci wàllu deretam mu réussir ci fayu loolu juru far mu dugg ci lislaam. afaman ya'lamu ndax ku xam annamaa naka li nga xam ne unzila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min rabbika mu ngi tukkee ci sa borom alxaqu muy dëgg mu gëm ko kaman dana mel ni ko xam ne moom ama aju gumba la xamu ko gëmu ko ñaar ñooñu est-ce que mën nañoo bokk yam déedéet. innamaa yatadakkaru naka dana waaru ulul albaabi borom xel yi kenn du fàttaleku bay waaru lu mooy borom xel yi yoonu jëm ci yàlla tabaraka wa taala man da ñàkk te yoon woo tudd yàlla ak xalaat yàlla ak fàttaleku yàlla tabaraka wa taala mu ne fàttaleku nag moo ëpp doole xalaat ndax xalaat mooy wut fàttaleku mooy xam damaa dama ruum bu muy génn ci xadara borom bi tabaraka wa taala dafa lamoon ci taw gi xamut dara lu dul yàlla tabaraka wa taala ba yàlla xaatabanteeg ñoom wax leen ne kenn duma seen borom ñoom ñëpp lañ tontu mooy balaa dañoo nangu ba nga xamee ne colaay yi ko solal nag roobu boobu ak muraay yi ko muur tax na mu fàtte kóllëre bi jiitu googu moom laa Alxuraan di junj ci wa laqad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya fàtte na kóllëre ga ndax bëri colaay yi nga xam ne ak muraay yi nga xam ne muraay yi nit la yu muur roobu boobu yëgoon yàlla kese su jaam nemee jël ci cosaanam nag du mën a ñàkk mu taxaw tudd yàlla ak xalaat ci bu saxee ci xalaat googu dana fekk boppam ci xadara borom bi tabaraka wa taala ba kere yi jaam yi dox diggante moom boromam di dindeeku te jaam yooyu bu dindeekoo mu seede li yàlla dégg ci moom ci secret yu wéetal yàlla ak xam ko lam fàtte woon mu daal di koy fàttale ko loolu mooy xaama tadakkur moo tax li gaar si mooy dafa fàtte woon li gaar si moo ko tax a fàtte lam xamoon léegi nag delluwaat na ci boromam ba fàtte la ko lam xamoon loolaa tax alquran ne maa yatadakkaru ila ulul albaab borom xel yu mat yi ñooñu rek ñooy fàttaliku mu ne loolu mooy maqaama tadakkur fekk jaam bi xeggagul ci maqaama boobu rek mu ngi ci tudd yàlla ak xalaat yàlla tudd yàlla ci làmmeñ tudd yàlla ci xol loola sàkku dëgg-dëgg mbir mi la tadakkur nag mooy loola nga doon sàkku mu nga fàtte woon ko loola fàttaliku nga ko ba xam nga dëgg-dëgg mbir ma mooy innamaa yatadakkaru ulul albaab allaziina ñi nga xam ne yuufuuna dañuy matal bi ahdillaahi kóllëre gi ñu jël ak yàlla jamaala mu dar ba yàlla waxee alastu bi rabbikum ñépp waxoon balaa
ñooñu nag ba xel matal balaa googu ak mboolem kóllëre bu ca topp wala yanquduna duñu firi al misaaqa kóllëre gi leen fas seen digganteeg seen borom duñ ko firi di bàyyi ngëm yàlla wala di bàyyi farata yi leen yàlla sant wala dina ñi nga xam ne yasuluuna dañuy jox maa li nga xam ne amara digle na allahu yàlla bii ci moom ay yursala ñu jox ko leen yàlla ne jox leen ko ñu jox ko yàlla mel na leen ñi melokaanu ngëm yàlla dëgg-dëgg mu ne dañuy matal dañuy jox ko lii yàlla jox ko loo leen mu ne ay xeet la nag bi ci njëkk mooy gëm yàlla tabaraka wa taala gëm mboolem yonentam yi ak anbiya yi gëm téeréem yi bëgg ñu baax ñi ànd ak ñoom di leen ziyaara bëgg mbokk yi nga àndal yépp ci yàlla ci loolu nag bokk mu ngi bokk ci jokk gi yàlla santaane bokk na ci jokk googu it mooy jokk mbokk yàlla giñ ne ci mbokk ne ko jokk mu jokk la ko dagg mu dagg la jokk mbokk ay xanam la bokk na ca jokk mbokk ci oomal muy may kim bokkat te ëpple ko jokk ci ku ñàkk mooy yàgg ëpple nga may ko bokk na jokk bokk yi gannaaw hadiya yooyu nga koy jox ak i may siyaare ko même bu doon ci bindante ay leetar la wala li jamono indi hors téléphone wala envoyé message dafay dugg ci biir jokk ak bokk bokk na ci jokk bokk yi jokk boobu yàlla digle nañ ko séqante mooy seeti ku feebar ziyaara sa mbokk ci yàlla tabaraka wa taala moom nga gis ne kii kat soo bi toogee dana ko wéttalee te dana ko féexal subaa bëgg nañ nga yàgg fa su fekkee dama fekk nag mu nekk ci soxla wala yitte wala ay mbir yoo xam ne seede na ko comme ni nit ñi mel daanaka léegi ñëpp subaa nga gàttal siyaara ba balaa mu mujj nekk lool su fekkee rek dama fekk mu feebar nga ko doon seeti te fekk nga mu tare te toog faak moom dana ko wéttali subaa it bëgg nañ nga yàggal seet ga ak waxtaan ak moom ba xel mi gën a dellu si ndax jëmmam ak nam ko fekkee may na la loolu soo gisee ni kii toog gi lor la ci moom subaa dafay jaadu yow itam nga dal di ñite ngartal sa jotaay ak moom la góor ga waxoon waa ji ba mu xëyee rek ñëw mu ne bismillah mu agsi ñu toog rek mu ne bismillah yi mu ne lu doon yoon wi mu ne dama ñëwoon pour waxtaan mu ne bismillah yi jàmm bañu ñu ko de wante nag wax dëgg yàlla dafa am leneen loo xam ne moom lañ tal lu toog rek naan nee na ma nekk bante waxtaan baax na waaye nag dafa am heure yoo xam ne soo xasee xam ni heure bi jëriñ rafet seconde sax dafay métti ci yow kon bu fekkee toog da du doon lor bëgg nañ nga yàgg ak moom waxtaan bokk na ci wàllu jokkaloo ci yàlla itam tabaraka wa taala ak rafetal jëflante ànd ak mboolem mbindeef doonte xaj la sax wala ab ganaar booy jëflanteeg moom nga jëflanteeg moom jëflante yi bu rafet bu rafetal jëmee ci mboolem mbindeef ñaawal jëmee ci même benn ganaar bu ñuy bind muhsinina yi yow doo bokk ci muhsinina yi dëgg solo nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen dem na sabara ndax muus mun téye woon donc ko mu lekk bàyyi ko mu lekkal boppam ci suuf si loola ñàkk rafetal jëmee ci mbindeef yàlla la bala mu ko jural mu di mbugal Uwaysul Qarani mu ngi bokkoon ci magi aarifiina yi daf daan dundee lañ sànni ca mbalit ma loolu daan dundee bis mu dem ca mbalit ma di for lekk yañ fa def mu dajee faak benn xaj bi di ko baw mu ne ak xaj bi bu ma baw lekkal ci li dendee yow rek ma lekk ci li dendee man a yow xaw ma ko ci gën bu ñu demee ëllëg yi ma xiyaam nga jéggi siraat ma jéggi siraat te yow jéggi woon su boobaa maa la gën soo jéggee wàcce may su boobaa yaa ma gën
mu ngi firi aaya boobu di wax ne ulaa'ika hum xayrul bari'a ak ulaa'ika hum sharrul bari'a. xayrul bari'a du tegu fenn lu mooy ci jëf lu baax ba am ajana ëllëg nañ ko yàlla boole. sharrul bari'a dama dama lu ngir yaakaar na ne moo ko gën moo ko féete kaw waaye bu nangoo topp yàlla mbindeef yàlla yépp moo di gën a yées. doomu aadama su texee mu ngi bokk ci xayrul bari'a su texaadee mu ngi bokk ci sharrul bari'a mu gën a yées ci mbindeef mu ne ko su ma jël loolu lay taawil te su ma jéggee siraat maa la gën su ma jéggiwul yaa ma gën kon nañu xaar bis boobu fa la gënante nekk. mu ne yëpp dafay dugg ci nañ dokk li ñu yàlla digal pour ñu dokk ko mooy reconnaître ak am yëg-yëg ci mbooleem mbindeef fi yàlla yi ndaxte yàlla moo leen bind te mbindeef boo gisee liggéeykat la mu liggéey rek daf lay annoncé kii ko liggéey kon boo gisee mbindeef rek daf lay annoncé yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef moom nga rafetal jëmee ci moom ndax yàlla mi ko bind. wa yaxshawna ñu di ragal rabbahum seen borom wa yaxaafuuna ñuy ragal it su al-hisaab bi ñaaw ak réglé danañu ragal yàlla tabaraka wa taala danañu ragal ñaaw ak réglé ëllëg mooy mbugal mu métti mu ne baatu xawfu ak xasiyatu ñoom ñaar ñëpp ragal lay firi waaye bokkuñ maanaa nag. xawfu dafay ñëw ci ragal lu bañu ragal kii wàccee it loo bañ moo tax xawfu dana jëm ci yàlla dana jëm ci mbindeef waaw mooy ragal gis nga alquran mu ne yaxaafuuna rabbahum danañu ragal seen borom fii mu ne wa yaxaafuuna su al hisaab danañu ragal ñaaw ak mbugal mu ne waaye baatu xasiyatu nag moom du ñëw lu mooy ci kiy wàccee luñ sib maanaam ci yàlla lañ koy jëmale ndax ragal gi day ànd ak màggal foo déggee xasiyatu rek ragal gu ànd ak màggal la nga ragal la xawf nag mën naa ànd ak màggal mën naa ñàkk ànd ak màggal ca la ngay ragal moo tax ñaari ragal lay firi waaye ragal gu ànd ak màggal mooy xasiyatu gis nga ko yaxshawna rabbahum danañu ragal seen borom waaye kenn du wax yaxshawna su al-hisaab parce que su al-hisaab xamul màggal buñ koy defal moo tax mën naa am xawf waaye mën naa am xasiyatu waaw xasiyatu kenn du ko jëmale ci makruh munsilul makruh lañ koy jëmale mooy kii wàccee luñ bëggut kooku yàlla kooku ca la xasiyatu jëm xawf nag dana jëm ci kii indi luñ sib dana indi itam jëm ca luñ sib man ngaa wax ne xiftu saydan man ngaa wax xiftul marad ragal naa sib ragal naa feebar loolu wér na waaye kenn du wax xasiitu min saydin wala xasiitul marada désu ko wax ndax ragal gi yooyu ragal ko àndut ak màggal te baatu xasiitu ragal ko ànd ak màggal la wala jëne ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ ci topp yàlla ak nattu ak bàyyi li yàlla tere ñetti martabaay muñ yi muñ ba mën a def lu yàlla digle muñ ba mën a dékku nattu yàlla yi muñ ba mën a bàyyi li yàlla tere par ñetti téeméeri daraja rek la ñuy ëppante muñ ci topp yàlla ñetti téeméeri daraja muñ ci nattu juróom-benn téeméer muñ ci bàyyi li yàlla tere juróom-ñeenti téeméeri daraja waaw parce que moo gën a jëfe jullit yu bari mën nañoo def li yàlla digle waaye bàyyi lim tere nag moo jëfe ibtigaa wajhi rabbihim ñi nga xam ne dañoo muñ te seen muñ nga kat la ko jur mooy ibtigaa wajhi rabbihim ngir sàkku seen jëmmi borom mooy ngir mën na yàlla muñ ñu ci dem lu mooy dañoo muñ rek ngir bëgg yàlla xamul leneen muñ ñu ngir benn intérêt àddina bu jëm ci muñ googu wala lu leen ci séentu lu jëm ci seen bopp dañoo muñ rek ngir bëgg yàlla ibtigaa wajhi rabbihim ngir sàkku ngërmande yàlla ngir sàkku jëmm yàlla ci naa muñ rek ngir am ngërmande yàlla loolu moo lay tax di muñ wa aqaamu ñu taxawal as-salaata julli wa anfaqoo ñu dundale mimmaa razaqnaahum lañ leen war sagal sirran ci lu nëbbu wa alaaniyatan ak lu feeñ mu ne gis nga baatu nafaqa
muy anfaqa daf ko wéet jëmee ci jaam bi waaye baatu risku nag daf ko wéet jëmee ko ci boppam kon yàlla dafa mel ni mooy raasix waaye jaam bi mooy munfiq ci misaal borom kër gi mooy joxe dépense waaye soxna si mooy toog di séddale kon li nga am yëpp yàlla moo la ko war sagal waaye lim la war sagal noonu nag ci la wax nga joxe bi ngay joxe yaa ngi ci munfiq waaye li ngay joxe noonu yàlla moo la ko jox mooy raasix moo tax waa anfaqu na ngeen dundale mimmaa razaqnaahum liñ leen wax sagal sirran ci lu nëbbu wa alaaniyatan ak ci li feeñ nga yëg ne sa war sax bi dañ la wakkil rek mu ngi mel ni ku yóbbante mais demoon nga jox diw ak diw ak diw suba yow sa joxe gi mu ngi dépendre ci jox ak ki la jox wakkil nga ci li la yàlla jox rek dañ bëgg nga yeggale lim la wakkil moom nag lu nekk nga yeggale ko ci barabam fexeel bi lépp looy soppeeku nga soppeeku ko ci anam gi nga xam ne ki la ko jox loolu la bëgg ci la lay gërëmee itam ndax yow wakkil nga ci rek dañ ko teg sa loxo rek waaye moomu loxo waaw xalal ji dañ la wax ne joxal jiw ak joxal jiw ak joxal jiw def ko fii def ko fii waaye bu ko def fii su dund bi noonu say cër yi la yàlla defal yépp noonu la kenn bu ne daf la am lu mu la ci may xam lu mu la ci tere kon xam nga ne moomu loo ko parce que xalal jox moom kenn du la jox defal lii ak baal la te sa jëmmi bopp ji sax moomu loo ko en tant que nit en tant que jullit yàlla mooy raasix jaam bi mooy munfiq waaw yàlla moo ko jox ne ko séddaleen sa cëri bopp yi sax noonu la la ci defal ñu la ko defalee daf la wax def ci lii def ci lii bu ci def lii bu ci def lii boo ñëwee ajana nag soit loo bëgg ma lekk loo bëgg ma jox waaye fii moom dañ laa wax demal nga doxalee nii waaye dara woon na ñu di jëñ bil hasanati ci lu rafet as-sayyi'ata ñaawteef mu ne mu ngi jàngale ba tey muhsiniina ci la nekk di fii ba tey bokk na ci melokaanu muhsiniin dañuy jëñee lu rafet lu ñaaw boo leen wanee ak riir ñu ne la ak leer boo leen indi leen lor ñu won la ak muñ waaw loolu leen indi ci lu bon rek nga fekk ca ñoom subhaan ba wa yadra'uuna bil hasanati as-sayyi'a wa yadra'uuna ñuy jëñee bil hasanati ci lu rafet as-sayyi'ata ñaawteef giñ leen jox ulaayika di góor gi béy ko ci beneen mbindeef jëm si ci ñoom ulaayika ñooñu day lahum ñeel na leen uqba daari mujj kër duñ gërëm yàlla mu ne ko fexe ba mel nii loola fii di wax ku muñ da nga muñ da nga am uqba daar mujj kër duñ gërëm muy àllaaxira muy ajana ba tey mujj kër duñ gërëm mooy fan mu ne janaatu àddina ajanaay sax fii uqba daar yadxuluunahaa danañu fa tàbbi ñoom man salaha ak ku gëm min aabaa'ihim ci seeni baay wa azwaajihim ak seeni jabar wa zurriyaatihim ak seeni jabar ñu jabar ak jëkkër yëpp su ngeen jëfee li yàlla digle bokk na ci yàlla li muy terle ay ñoñam solo nañ ne wëlli yàlla tabaraka wa taala su duggee ajana ba yàlla jeggale ko ca daraja yi nga xam ne ci la ko sédd daf naan am sama baay ñu ne ko sa baay di dugg na àjjana war nga yegg si ci maqaama bii nag ndax yaa ko féetee kaw ci góorgóorlu tolloowu leen daraja mu ne déet man dafa doon jëf ngir sama bopp ak sama baay yàlla nekkoon andi leen ko way juróom fii mu nekk te neex naa dégg ci am amee àddina yi rek moom di baax yàgg naa dëkk ci àll wala dëkk ci coono dem ba am dara jël ay way juróom andi ko foofu dëkk fa ak ñoom seen coono yi nekkoon yëpp jeex ndax xam nañ doom di man dara ni mu amee ci àddina rek noonu la amee ci àllaxira ku gëm yàlla rek mën na laa xëcc mun a am sama yaay ñu ne ko moom itam day bu duggee àjjana yi ak ci wut ci yow yàlla ne andi mu ne dama doon jëf ngir moom yàlla ne andi leen ko fi mu toll yaayam mu ne am samay jabar moom itam noonu ñu ne ko jëfuñ lu toll ni li ngay jëf yàlla ne andi leen ko fi mu nekk ci dara jàmm mu ne am samay doom ñu ne ko jëfuñu lu toll ni li ngay jëf mu ne dama doon jëf ngir ñoom
li yëpp àddina moo ñu ko firil ndax ñii ñëpp ku am teraanga da nga leen xëcc ci teraanga ja nga nekk ñu bokk ci ak yow noonu yàlla defee ko ci àddina nag noonu la koy teralee it ñu ko liggéeyal fii ci àllaaxira waaye nag da ngay déparé fa aaya ba tàmbalee mooy waman salaa ku gëm nga mën a jëriñ kii góorgóorlu na waaye manqué na walladina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imaanin alhaqnaa bihim alhaqnaa mooy matlewu la waaye am na loo xam ñu mottali la ba nga def sa way jur moo la ëppale mu ne way jur yi rek mooy day mujj wilaaye bu ko mu nekk bu dee bàyyi fa nekk dafay xacc doom bu dee doom fa nekk dafay xacc bàyyi bu dee jëkkër fa nekk dafay xacc jabar wa hakada yàlla tabaraka wa taala bëggul lu naqadi wëllu ñu ca àllaaxira looloo tax mu may ko teraanga jooju mu ne dañ ko jàngat feneen wala fekkee jàng nañ ko way jur yi ni mu nekkee ci deret noonu la nekkee ci maanaa itam waaw day dem ba ñun ñëpp ñu dëkkaat ak yéen ci sallallahu alayhi wa sallam ci ajana ndax mooy way jur maanaa ñun lislaam ñëpp wal malaayikatu ak malaaka yi yadxuluuna danañu tàbbi xale yi ca ñoom dañ ko li baabin ci bépp bunt ci bunti ajana yi wala boobu bunti état su ajana yéen dëkkee seen njëlbéenu dugg ajana ñu di leen tàccu di leen dokkeel comme ku gañe ab coupe wala ku daanu ca làmb ja niñ ko fay defee fii ci àddina yàlla mu ne kuy dugg ajana boo ko gisee àddina kay xam nga ne yàlla itam su muy terale nag loolu du ma ñàkk kenn ku nekk am na téeméeri junne ci ay axramaan mooy mbindaan yu koy liggéeyal ak yu koy tatagal malaaka yi di dugg ci ñoom heure bu nekk di leen bigal la nga xam ne moom la leen yàlla dencal gannaaw yokkal leen nag ngërmam leen ak teraanga jooju malaaka yaa ngi leen salaamun jàmm aleykum nekk na ci yéen bi maam sabartum ci seen ak muñ mu maam yi araf moom sa loxo bi moo tax mu taayul ko masdar bi maam sabartum maanaam bi sabritum bi maam sabartum la ngeen muñ fa nee ma baax na xukk ba daari mu njëkk kër boobu di ajana wala alxuraan noonu lay jàngale ñu baax ñi nii mooy seen cër wane seen melokaan ak lam leen dikk ku bëgg lam leen dikk def bokk ca melokaan ya koy maye nañ ci yàlla boole sabaan ba itam nag noonu lay ñëwee lim teg nii muy ñu baax ñi mu wax lim leen dikk noonu lay tegaatee sabaan ba ak wax lam leen tëkkoo soo demee yoo xam ne xale yaay tànnoon sa wala jëli nga yàq ne yanquduuna gis nga fa ne yasulluuna la fii mu ne yanquduuna dañuy firi ahdallaahi kóllëre gi ñu amal yàlla min ba'di miisaaq yi gannaaw bu ñu ko dëgëralee ba ñu waxee yàlla gëm naa ko ba pare dañoo firi kóllëre wa yaqta'uuna ñu di dagg maa amara lam digle allaahu yàlla bii ci moom ay yuusala ñu jokk ko la yàlla ne jokk leen ko ñu jokk ñu dagg ko waaw ñay matal ñii ñoom dañuy firi ñi ma jokk leen ñoom ñu la dagg yufsiduuna ñu yàq fil ardi ci suuf si rafetal leen ñoom ñu la yàq ci suuf si mooy yàlla ak weddi ulaayika ñi mel melokaan yi itam waliyaadu billah lahum ñeel na leen allaanatu rëbbam yàlla wala lahum ñeel na leen suuqu daari ñaaw ak kër mooy mbugal gu métti rëbbam yàlla mooy sëriñ yërmandeem wala moom suufu daari mooy mujj gu ñaaw ca àllaaxira mooy jahannama mu ne rëbb ñaar la rëbb ak maanaam mooy dàq gi ñu leen dàq ca ajana loolu yéeféer yi ñoo ko moom dañ leen dàq ci yërmande yàlla tabaraka wa taala ak rëbb goo xam ne maanaam bi mooy dàq la ci xadara borom bi tabaraka wa taala loola jullit yi ñeel na leen yéeféer yi bu ñu leen rëbbee dañ leen di soril ajana duñ fa duggati mukk sawar leen jëm ab jullit nag suñ ko rëbbee dañ koy soril xadara borom bi itteem yépp ak soxlaam mooy xaddina ak bànneexam même bu duggul sawara yi loolu ca lay nekk yàlla da doon def kaam yu bari itteem it lu néew ca la ci yàlla di nekk loola ak dagg la loola ak ñàkk yëg-yëg la allah yàlla yabsutu mooy tàllal arizqa warsak li man yashaa ñaan ku ko soob wa yaqdiru mooy gàttal warsak it ku ko soob yàlla tabaraka wa taala mooy yaatal warsak yi koo soob ci jàmmam moo koy xattali
ci ku ko soob wa farihoo bég nañ ñoom waa Màkka bég ak pugarewu bilaa yaatu ci dund adduniyaa bala aji suube wa mal xayaatu te dund adduniyaa bala aji suube fil aaxirati ci nattale koog àllaaxira ilaa mataaun mooy muy bànneex bu tuuti mooy bànneexoo mu dem mu ne àddina taar buy jeex la àllaaxira wurus wuy des la su fekkoon àdduna dafa nekkoon taar buy des sax fekkoon àllaaxira dafa nekk taar buy des sax kon mu gën àddina mi nga xam ne day jeex rawat na nag àddina nekk taar boo xam ne day jeex àllaaxira moom nekk wurus wuy des loolu moo tax ku bëgg yàlla wala boo yàlla ñi bëgg ci jaamam yi xaaj na leen sori leen àddina jegeel leen àllaaxira ñam gën a bëgg nag ci ñim topp ñooñu mu xaj ci leen ci àllaaxira moom yóbbu leen ci àddinaam àllaaxira moo gën a àddina waaye yàlla it moo gën a àllaaxira waaye kon dana wax àll jërë ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ci waa Makka lawlaa unzila lu teewaat ci xale yi ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aayatun kiimaan min rabbihi bu tukkee ci boromam comme xeetu Muusa ak loxoom ba ak gëlëm ak Saalihu la lu tax kiimaan yi indiwul kon waxal ñeel leen dina laa naka yàlla yu dul da moom sànq ma yashaa ku ko soob ak sànkam ba kiimaan yi du ko jëriñ dara wa yahdi mooy jubbanti it wa yahdi mooy gindi ilayhi jëm ci dinaam man anaaba ku dellu ci moom allaziina ñi nga xam ne aamanoo gëm nañu wa tatma'innu di dal quluubuhum seen xol bi zikrillaahi ci dëhëlu yàlla waaw buñ fàttale ko dëhël ak yàlla rek seen jaaxle dax alaa dama ne bi zikrillaahi ci tudd yàlla tatma'innu lay dalee al quluubu xol yi xol way gëm yi xol day séddale ko ñeenti xaaj xol bu wow xol buy fàtte xol bu bëgg xol buy wéetal yàlla xol boobu mooy xolu yéeféer mu àddina rek koy dalal moom la Alxuraan ne wa radiya bil hayaati dunya watma'annu biha ñoom àddina rek lañ gërëm àddinaay seen ak dal bépp xol boo xam ne dafa wow du dal mukk lu mooy ci àddina xol buy fàtte moom lu daal mukk lu mooy ci tuub su defee njuumte balaa muy am jàmm rek foog mu tuub bu wér génn jël la mooy fanasiya wala najid lahu asman bu tuubee nag yàlla daal di koy tànn summa tabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hadaa foofu lay doog a dalee ndax rëccu na la mu demoon qalbun mustaaq mooy xolu jullit yi bëgg yàlla ñoom ci tudd yàlla rek la ñuy dalee alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub xolu wax daane ya nag mooy jagle ci biir jagle yi mooy tànneef bi ci biir jullit yi comme xolu yonent yàlla Ibrahim moom gis rek comme moom la doon wax yàlla arinii kayfa tuhyil mawtaa qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbii kon xolu Ibrahima du dal lu mooy mu gis jàkkaarleeg lam gëm xolu yéeféer yi àddinaa koy dalal xolu ñi fàtte tuuba koy dalal xolu ñi bëgg yàlla tudd yàllaa koy dalal xolu waxdaani yi ñoom mooy ahlul hadrati ñoom duñu dal lu mooy ci gis balaa ñuy am sakkiina rek fokk seen hijaab teggee allaziina ñi nga xam ne aamanoo gëm nañu wa amiloo ñu jëf as-saalihaati jëf ju baax tuuba texe lahum ñeel na leen ak tey ñu ne tuuba mu ngi béyekoo ci tayibu muy ak tey ñeel na leen wala boo garab la bu sax ajara garab boo xam ne aji war dana war waayam dox ci garab ga téeméeri at te du jeexal garab ga ndax au zillin mamduud ajara amul naaj kem kese Tuubaa texe Tuubaa garab bu ci ajara la mu ñeel na leen husna ma'aabin ak rafet ak delluwaay kadaalika naka noonu yàlla yónnee yonent yi njëkk la arsalnaaka la ñu yónnee fi ummatin ci xeet xarat bu paase na min qablihaa njëkk ko umamun ay xeet li tatluwa ngir nga jàng alayhim ci ñoom
allati li nga xam ne aw xëy naa wax yi lañ ko ilayka jëm ci yow mu di alquran waxum ñoom yakfuruna dañuy weddi bi rahmaani ci yàlla ndax ne na ñoom duñ ci jootal rahmaan xamuñu kuy rahmaan qul waxal huwa moom rabbi mooy sama borom moom rahmaan moomu ngeen di weddi laa ilaaha amul benn yàlla illaa huwa ku dul moom xaale yi ci yàlla tawakkaltu laa sukkandiku wa ilayhi jëm na ci yàlla mataa bi sama tur sama delluwaay xulaa na quraanan su fekkoon alquran siirat doxloof na bii ci alquran aljibaalu doj yi su fekkoon alquran ñu ne ko lu tee nga indi kéemaan yonent yi indi woon su fekkee yonent nga daal doj yi nekk Màkka puus ko ñu déplacé wu nga ballal jax ñu jëmbat daal di bay nga dekkal la ñu suñu way dee ñu wax ak ñoom ndax yàlla moo la yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen li ngeen wax ni yëpp de ne naa ko def yàlla jox na ma ndigal ci ne su ma bëggee mu defal ma ko wante xam ngeen lu xew mooy képp ku laaj kéemaan bu kéemaan nga ñëwee nga weddi ko yàlla daf lay alal waaw soo defee lii danañu la gëm jébalu Safa mii nga soppi ñu ko or Marwa itam nga soppi ko or ñu am alal nga toxal doj yi wër Makka ñu am ay tool di bay ak ay jëmbat nga dekkaloon nañu suñu maam Xusey ñu laaj ko ndax yàlla la yónni su boobaa ñu gëm la mu ne li ngeen sàkku ni yëpp yàlla jox na moom waaye nag su boobaa dañ leen di bàyyee seen bopp su ngeen gëmul dañ leen di alak ndax loolu la yàlla doon doxalee xeet yi mujj yi xeet yi la jiitu woon yëpp xeet bu ma ko sàkku kéemaan bu ñëwee ñu weddi ko dañ leen di rey suñ bëggee yàlla defal leen loolu wala boobu ñu des ci yërmande yàlla su ko defee ku gëm baax na ku gëmut itam baax na yonent ne tànn naa ñu des ci yërmande yàlla ndax ñu ci bari tuub nañu ña doon laaj alkan ñu ci bari mujj nañ tuub wala seeni doom tuub Abu Jahl mi ci gën a fés Ikrimatu bnu Abi Jahl dama Abu Jahl la mujj na tuub dugg ci lislaam Aas ibnu Waayil amul nu Aas dugg na ci lislaam Xaalid ibnu Walid ibnu Muxiira bàyyam moom doom ji dugg na ci lislaam moo tax bu bàyyi bañee te doom nangu xartaxuloo léegi nag boo leen ñaanaloon yàlla ñu xal ñoom ñëpp nga ñàkk seeni doom ñàkk seeni sët loolu moo tax mu tànn yërmande yàlla pour que ñii gëm ñii weddi itam weddi waaye bu ñu leen alagoon li yëpp du ci mën a am loolu mooy doxalinu yàlla ci xeeti jiitu woon yëpp waaw ñenn ci jullit yi xay rek dañoo xiir ci bëgg yéeféer yi gëm ñu ne aka nekkoon salaay salaam defal leen kéemaan yi ndax ñu gëm alxuraan wàcc ne bu kéemaan yi ñëwoon it du tax ñu gëm kanaa ñu yàlla nar ñu gëm ñooñu nag dikk ak kéemaan ak ñàkk a dikk ak kéemaan dinañ gëm waaw wala am na quraanan su fekkoon alquran siirat doxloof na bii ci alquran aljibaalu doj ji su fekkoon alquran dafa ñëw di doxal doj ji comme ni ngeen ko waxee aw xutiat wala daggeef bii ci alquran algar de suuf si wala alquran ñëw di def kéemaanal xot ci suuf si ndox mi di ball aw kulima wala wax loof bii ci alquran almota way dee wala yàlla def kéemaan ci alquran ba muy wax loo ñi dee comme seen maam Xusey moomu ngeen laaj su ko alquran defoon it du tax ngeen gëm te su ngeen gëmu daf leen di alal ñii gëm yàlla xam na leen ba pare ban li fi nekk te laay ñeel na yàlla al amru bil mi jami'an boole seen ñeel keneen kenn du gëm lu mooy ci coobareem ngëm yàlla ci coobare yàlla nekkul ci loxol keneen su fekkee kéemaan yi ngeen laaj nag dafa ñëw gëmu leen yàlla daf leen di xalak salaay salaam tànn ñàkk feeñ ak kéemaan yi mu ne yàlla mel na leen alxuraan ne xéwén na ci doxloo doj yi xéwén na ci dagg suuf si xéwén na ci waxloo way dee yi ndax alxuraan dafa wax yéen su nee na salaay salaam suñ ko defee ci mbuus ñu sànni mbuus moom ci sawara du lakk soo koy sànnee mu lakk nag bu tuumaal kenn tuumaalal sa bopp muy wax ne alxuraan dañ man boo ko defee ci mbuus sànni koy sawara mu lakk du lakk man def naa ko ci sànni koy sawara mu lakk kon lu ko waral sa bopp la te li koy firndeel dinañ ko jàng
ngi daa mu ngi nii sax ci kanam léegi xikaaya bu nett ni bu xikaaya boo xam ne Seydina Ali nee na dafa feebar Abu Bakrin daal di ne waaw bi xisa Seydina Ali la boobu mu ngi ñëw ci kanam mooy fi muy waxee ki feebaroon ko sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ko sallallahu alayhi wa sallam mbokk mi ne sama mbokk mi dafa feebar mu ne demal jox ko lem te biir bi day métti mu ne ma jox ko lem mu jox ko lem ñëw ne ko biir bi day maa métti ba tey mu ne jox ko lem mu jox ko lem mu ñëw ne ko biir ba kay dafa gën a métti mu ne ko demal nga jox ko lem sa biiru mbokk mi mooy fen waaye li yàlla wax ci lem moom fenut kon bu ñu waxee ne boo jëlee alxuraan def ko ci mbuus nga sànni ko ci safara mu lakk yow nga jël ko def ko sànni ko ci safara mu lakk yow yaa am problème alxuraan amul problème moo def sëñ Abdou Aziz si ñoom mooy sëñ Abdou Aziz doomu sëñ Babacar radiyallahu anhu nee na benn étudiant dafa jàng ba ñëw si ñëw ne ah yéen xutbaay mag ñi ngeen toog te bu ne rek ngeen di jàng xutbaay mag ñi waaye yéen moom leen bind seen xutbaay bopp ñoom ne ko ah waa demal bind xutba mu ne mu bind xutba bu rafet macha allah daal di indi mu ne mu jël mu taalu furna daal di jël xutbaak Alaaji Maalik radiyallahu anhu teg ci sawara si teg xutba ga nekk fa mu nekkoon dara sawara si defu ko mu jël xutbaak waa ji teg mu def dóom mu nga lii ñu ci bàyyi mu ne ko lii daal mooy ñu ci bàyyi mën nañoo bind xutba de ndax arab dégg nañ ko waaye li yàlla def ci barke ci xutba gii moom lañ xamul yaakaar ci xutba yi ñuy def moo tax ñu bàyyi ko loolu yëpp mooy li muy dëggal mooy bëri na loo foog ne nekkul fekk na yow yaa nekkul waaye loola nekk na mu ne Seydina Ali doon feebar Abubakar ne Omar ak Ousmane nañ dem seeti Ali ñu ko xeeyoon nañu seeti ji ko mu ne ñu ñëw ba taxaw ci buntu kër gi daal di nuyu fekk nañ mu tane mu ne Ali ku tabe la mu ngaa seet lu leen gënalee mu xool daal di gis lem mu jël lem gi jël benn taset benn palaat mu daal di ci sotti lem gi bu weex daal di jël sunguf si sotti ji jël lem gi sotti ji ne bismillah kaay leen suul ñu ne balaa ñu lekk nag war nañoo waxtaan ñu ne bismillah kon wax leen ñu ne Abubakar waxal ndax yaay suñu sang yaay suñu kilifa waxal mu ne taset bii de diine moo ko gën a leer tudde yàlla moo gën a neex lem xam yàlla moo gën a sew suñu si ñu tiim mu ne xataab ne ajana moo gën a leer palaat bii xéwalu ajana moo gën a neex lem njëggim siraat moo gën a sew suñu si ñu tiim Usmaan ibn Affaan mu ne alquran moo gën a leer taset bi njàngum alquran moo gën a neex lem gi firim alquran moo gën a sew sunguf si Ali ibn Abi Talib mu ne gan maanaam ganam ñam xam moom mu ne sama gan ñii de ñoo gën a leer taset bi waxtaanu gan yi moo dàq lem xolu gan yi moo gën a sew ak sunguf loolu yëpp ay mbëggeel bu nekk seen diggante moom la ñuy jàng ci àndandoor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afalam yey asi kanaan naaguwut àlla jëne ñi nga xam ne amanoo gëm nañu léegi nag bi saxaaba yi waxee ne ak a neexoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan leen kéemaan yi ndax ñu gëm yàlla mu ne kanaan du ngeen noppale ci ne ñi yàlla dogal na ñooy gëm rek ñooy gëm afalam yey asi kanaan naaguwut kanaan xamul àlla jëne ñi nga xam ne amanoo gëm nañu an naka lii mbir tey mbir loo yasaaw bu neexoon allah ko yàlla la hëdaa mu gindi annaas nit ñi jami'an boole seen su neexoon yàlla ñëpp tegu ci njub parce que mashiatu bokkut ak rida ñëpp tegu ci njub moom la gërëm waaye namm ko nag wala yasaalu du dañ alla ji nga xam ne këfër wéet nañ ci waa Makka tusiibuhum di leen jot bi ma solomoo lañ def toujours xas mawsuum moo tax masal mi da koy firi bi ma solomoo lañ def mi seen ak kéeféer lu leen di jot xaari atun mbugal mu leen di tiital
aw tahullu ba nga wàcc yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak sa armi xariban fa jege min daarihim ci seen kër xataa yatee ba dikkal wa'dullaahi dëgëru yàlla ci dimbale la mu ne nga yëg ne waa Màkka duñ fi nekk duñ den ci weddi yàlla mbugal di leen jot ci weddi yàlla boobu ba kera ngay wàccee sa armi fa jege seen kër yi mooy fatu Màkka xataa yatee ba dikkal wa'dullaahi dëgëru yàlla ci dimbale la ina laa nag yàlla laa yox ne du wuute almiaada dëral wala Hudaybiya bu ci nekk Hudaybiya la njëkk a ñëw bëgg moom la si ñu ne ko doo fi dugg mu négocier ak ñoom daal di wëññeeku mooy juróom-benneelu at ci gàddaay waaye nag ubbi nañ frontière yi ku neex dem ñëw waxtaan mën naa am bu la neexee jógee Màkka dem Madina bu la neexee jógee Madina dem Màkka su la neexee ngay jullit nekk Màkka kenn du la seere loola Hudaybiya lañ accord boobu Hudaybiya lañ ko signé ñaari xat nag lañ ci teg muy juróom-ñetteelu xat ci la fatu Màkka doog a ñëw mu takk armée ñëw ba jege Màkka ci la ko waa Màkka doog a yëg Abu Sufyaan bokkoon na ca ña doon vérifié xàll bi te fekk sallallahu alayhi wa sallam mu ngi takku jëm ci Màkka wala xadu tuusia yi jëfoon na reetaanoon na bi rusulin ci ay yonent min qablika njëkk la li la dal nii njëkkaloo ci am na yonent yu fi jaaroon seeni nit di leen reetaan di leen weddi ba yàlla xarak leen dimbale yonent yi loolu laay defal itam faam lay tuma muñal li la dina ñaar ñi nga xam ne kafaru weddi nañ su ma axastum topp ma jàpp ña nga xam ne ñoo weddi yàlla jàpp mbugal fa kay fa kaana kaaw téef na nga lay nekkee te xoo bi suma mbugal ba mu tàbbee ca ñoom ñu weddi yàlla noonu ma def ak ñooñu nag laay def ak ñi lay reetaan ama man ndax ko xam ne woo moom xaayi moom aji taxaw la di fuugu ala kulli nafsin ci bépp bakkan bi maa kasabat lan fàq muy yiw wala safaan te mooy yàlla dana xem ak seen xërëm yi nga xam ne moom du dara est-ce que yàlla miy fuglu lépp lu bakkan di def dana xem ak xërëm ngoo xam ne moom foo ko samp rek fa la nekk wajaaloo ñu def li laay ñeel yàlla shurakaa away bokkaale xul waxal som moom wax leen ma seen tur yi ñooy ñan ñi ngeen wax ne yàlla lañ wax leen ma leen sam moomu seen yàlla yooyu ñooy ñan am li fa nekk tu nabbi woonoo da ngeen a bëgg a xamal yàlla bi ma ci bokkaale boo xam ne laa yàlla ko xam ko moom yàlla fil ardi ci suuf da ngeen bëgg a indi ay yàlla ñu bokkaale yàlla ci suuf te yàlla moom xamalu ko boppam am li fi nekk ñooñu ngeen wax ne ay yàlla lañ misaa yi ci lu feeñ rek ngeen al xaw li ci wax wala boog ngeen koy wax nii rek di foog waaye jàpp leen ne dëgg la misaa yi lu feeñ ngeen al xaw li ci wax waaye da ngeen koy wax waaye du dëgg ci yéen bal li fi nekk suy rafetaleet na li la ci ne ñeel ñeex xam ne kabar weddi nañ makruum seen ak weddi wa saddoo ñu gàllankoor ani sabili walis yoonu njub may yuddilil ku sànq na ko allahu yàlla xanaa la woo déddi ko ñeel min haadin ci benn aji gindi loolu ñeel na leen azaabu mbugal fil xayaati ci dundu adduniya bal aji suufe muy rey leen wala azaabul axirati mbugalam alaxira ashaqu moo gën a diis xanaa la mu déddi leen ñeel mel laay ci mbugalam yàlla même waaqin ci benn aji tere pour mu dal leen te nuñ ci yàlla musul masalul jannati misaalam ajana allati ajana ji nga xam ne wu'ida digéen na ko almuttaquuna ñi ragal yàlla melokaanu ajana ji yàlla dig ñi ragal yàlla mooy tajri dana daw min tahtihaa corom ajana jooju al anhaaru ay dex muy ñeenti dex yoo xam ne mu ngay daw ajana alxuraan dina ko andi ci suratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ukuluha meññetam ajana daa imun aji sax la mu ne meññetam ajana bokk rek meññetam àddina parce que àddina léeg-léeg nga bëgg mango ñu ne la heure bi mango xamul wala nga bëgg a tàndarma ñu ne heure bi xamul wala nga bëgg pomme ñu ne heure bi dafa manqué waaw wala garab gi rag na jeex na mu ne àllaaxira nag moom meññetam daa imun la ukuluha meññetam daa imun aji sax la du jeex mukk wa zilluha keram it day sax keroog àddina bu jant bi fekkee naaj wi ñëw folli ko keroog àjjana nag moom amul jant bi koy folli keroog buy sax lay doon tilka àjjana jooju uqbal ladina mooy mujj ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ ci yàlla ñu ragal yàlla àjjana yooyu mooy seen mujj yal nañ ci yàlla boole
ويقبل كافرا mu ne kéeféer yi annaaru mooy sawara wala iyaadu billah wala jëne ñi nga xam ne aateenaa mu jox nañ leen alkitaaba téere comme Abdullah ibn Salaam moom mu gëmoon téere Moussa ba bokkoon ci yahud yi yafrahuuna danañu bég bi maa ci li nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow ñoom bu alquran wàccee dañuy kontaan parce que ñoom gëmoon nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko xaar bu alquran ñëwee nag dëppoog lañ gëmoon dañuy am fierté ci ne ndegete li ma nekkoon kii itam ci la nekk loolu dafa neex ci bu jub wa min al ahsaabi am na ci mbooloo yi nga xam ne dañoo dajaloo pour noonu la man koo xam ne yunkiru day weddi baax dano leen ni alquran naan ñun duñu gëm rahman naa wa rahman ñun gëmuñu alquran xuluxal innama umirtu naka digaleef na ma ci liñ ma wàcceel an abuda ma jaamu allah yàlla wala ushriku dama bokkaale bi ngi ci yàlla ci yàlla moom addoo laay woote ci yàlla moom addoo laay woote ilay jëm ci yàlla adduna laay woote wa ilay jëm na ci yàlla ma aabi sama dellu it ci yàlla jëm wa kadaalika noonu yàlla wàccee téere yi jiitu woon anzalnaahu la ñu wàccee alquran ne la wàccee woon téere yi jiitu woon noonu la wàccee alquran itam hukman mu di àtte arabiyan day ko di arab mu def ko mu wàcce ko ci langue arab wala yéen tabaata boo toppee am waa am seen bànneex ñoom yéeféer yi soo toppee seen bànneex biñ lay woo baadama jaa ak gannaaw bu mu ne dikkalee minal ilmi ci wéetal yàlla maa làkka déddi la ñeel mina laay ci yàlla ñëw wala yéen ci benn aji méngoo bu lay dimbale wala waaqin bi tagget aji fekk doo am ku la dimbalee bu mbugalam yàlla ñëwee doo am ku la ci fekk wal qad arsalnaa yónni nañu rusulan ay yonent min qablika njëkk la wa ja'alnaa ñu def lahum ñeel leen azwaajan ay soxna wa zurriyatan ak i njaboot mu ngi wàcc ci bi ñu ayibalee sallallahu alayhi wa sallam ne su doon yonent kon mu soxlawoo yonent bañ a dajale lim dajale ci ay soxna yàlla mu ne déet am na yonent yu fi jiitu woon amoon nañ ay soxna te ñu ko ëppale woon sax wala qad arsalnaa yónni nañu rusulan ay yonent min qablika njëkk la wa ja'alnaa ñu def lahum ñeel leen azwaajan ay jabar wa zurriyatan ak i njaboot ñee bu doon yonent kon mu soxla wala jaamu yàlla walis li mu yore yàlla ne déet am na yonent yu ko jiitu woon waaw yoo xam ne yàlla joxoon na leen ay soxna te ngeen ne yéen moom ngeen gëm Daawuda amoon na téeméeri jabar Suleymaan amoon na junne ñetti téeméeri gor ak juróom-ñaar téeméeri ci ay jébéer loolu daganoon na ci seen sharia Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom fukki soxna la am ak benn te itam ñeenti jébéer amoon na ci ñokkane ak ñeenti jébéer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na ko ci kàttanal mbindeef loo xam ne jox ko genn nit loolu moo tax daan na wër genn ak guddi li nga xam ne moom la ko kàttanal leer boobu yàlla def ci moom daan na ci wër ñoom ñëpp ci benn guddi mu ne kàttanal leer boobu nag la ko yàlla defal moo tax mu ne bëggloo nañ ko ci àddina soxna ak lu xeñ waaye sama seddu bët nag mu ngi ci julli mu ne téere yi dañoo bind bëggloo na ma ci àddina
ñetti mbir muy soxna ak lu xeeñ waaye sama seddu bët mu ngi ci julli. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma baatu salaasa jooju waxuma ko waaw xubiba ilayya min dunyaakum salaasa ji man waxuma ko waaw xubiba ilayya min dunyaakum an-nisaa wa tiiba wa qurratu ayni fi salaati waaye baatu salaasa ji du moom kàddu la mu ne te itam xubiba la wax xubiba mooy dañ laa bëgg loo waxuñ moom laa gën a bëgg mu ne te bëggeel googu yi du ci bakkan la aju waaye mbëggeel bi mu ngi aju ci luy dimbale lislaam xañ bu neex ne na yàlla bëgguloo na ko ñii ne lu tax yàlla bëgguloo ko ko mooy tedd nga ki ko yàlla defal mooy moom mu parfum ak mu ñàkk parfum day xeñ léegi nag dafay bëgg pour wane ne moom karaama bu yàlla defal ko mu koy muur moo tax heure bu nekk muy parfum su ko defee nga foog ne parfum bi mu laal la fekk na tedd nga ki ko yàlla defal moom lay muuree parfum te tax heure bu nekk muy parfum. lii firnde ci loolu mooy léeg-léeg da daan nelaw soxnaam yi di jël ñaqam di ko def ci seen parfum yi ndax moo dàq ñoom seen parfum yi kon gàttun gi li ko indi mooy suturaal karaama gi yàlla def ci moom wala boobu lu xañ lislaam bëgg na ko mu koy def ngir loolu mu ne sama tedd ngaa bët sama seddaayu xol mu ngi ci julli mu ne aji nettali foofu itam nag dafay demaat ci yëg-yëgu nitu yàlla yi wala seen ubbeeku ci yàlla tabaraka wa taala moo tax mu ne aji nettali da doon nettali yëpp bu ñu koy nettali nag li muy tekki mooy hormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy jàngee mu ne aji wax daf doon wax ba xàgg ci ne nga yëg ne bànneexkat kenn mu ci ba ci seen waaja sax mu ngi naan xubiba ilayya min dunyaakum salaasa fekk kenn ci nit ñu baax ñi mën te jotaay ba mu mer lool ñu noonu ci téere bi daal di génn jotaay ba sallallahu alayhi wa sallam daal di koy dab ne ko waa jooju doon wax jooju moom jigee koo la demal nga xool mu ne fekk waa ji fàttu na mu ne ki wax jooju dafa réer rek moo tax mu wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne soppaloon nañ ma waxul moom laa gën a sopp bëgg naa ci àddina soxna ak xeñ waaye sama sedd bët mu ngi ci julli mu ne lan mooy bëggeelam jëm ci soxna mooy jubluwaay bi li mu gërëm la société jubluwaay bi yëpp dafay dellu si ci lislaam ndax suñu seetee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy fekk ne bi mu nekkee waxambaane Makka la dëkk xam ñaar fukki at ak juróom kenn mos toog sallallahu alayhi wa sallam mbëggeelam jëm na ci benn jigéen wala am na xalaat ak benn jigéen soonoon Quraysh wax ko te dégg ñu fenn fu ko Quraysh xasee ci lu jëm ci wàllu jigéen ba mu demee ba jot a takk soxna màggat mu am ñeent fukki at la takk muy Xadijatu boobu mu ngi am ñeent fukki at te diiru li mu ko yore ñaar fukki at ak juróom te kaatul beneen soxna bu dul moom kon kay ku bëgg soxna du doxalee noonu am ci rajoy kay foo fekk lu mu yokk ci ñeentam yi ak ku muy ànd ak diwóor moom lay wut waaye du noo koy xem ci moo tax ñaar fukki at ndawam yëpp benn soxna boobu la ko yore xam nga 50 ans ku am ñaar fukki at ak juróom yore benn soxna ñaar fukki at ak juróom muy juróom fukki at kooku ndawam jeex na su fekkoon bëgg soxna moom la def comme nit ñeneen nit ñi wax dëgg yàlla du yore màggat moomu kenn nag ñaar fukki at ak juróom gannaaw bu mu faatoo nag ci la doog a bëri soxna soo seetee li bëri soxna ji li ko indi yëpp mooy yokk daara ji ak taxawu miskin yi ndax nit daf koy gëm ànd ak jëkkëram mu dem xale ñu rey jëkkëram mu gis ne ndaw si kat ay jigéen ñaareel yëpp yéeféer lañ te suñ ko bàyyee mu jël ci jigéen ñaareel bi diinaam mën naa yàqu njaboot gi mu fi bàyyi yi tumaranke nañ mu jël soxna soosu dal di fat ci kër gi
loolu moo li ëpp lim takk ci soxna parce que fukki soxna yooyu ñuy wax ak benn moom takku leen ngir bànneex ak mbëggeel jëmee ci jigéen ñi ndax bu doon loolu mu tànn jigéen ñi gën a rafet gën a nekk ndaw waaye xam nga benn jànq bu sallallahu alayhi wa sallam takk lu mooy Aïcha soxnaam yëpp ay jeeg lañ yu mu jël Aïcha rek moom la takk ci jànq te itam boo seetee takk gi itam lu nekk am na lu ko waral ndax li tax bëgg yëgati Abu Bakrin moo tax mu takk doomu Abu Bakrin bëgg yëgati Seydina Omar ibn Khattab moo tax mu jël doomu Omar ibn Khattab bëgg yëgati Ousmane ibn Affan moo tax mu jël doomam may ko mu faatu ñu mayaat ko keneen bëgg yëgati Seydina Ali moo tax mu jël doomam may ko ñeenti ñi ñëpp nga xam ne ñooy xulafaa'ul arbaa bëgg leen a yëkkati ci darajaam fii ci àddina ak ci àllaaxira moo tax mu jël seeni doom yeneen ñi ci des ñëpp jigéen la yoo xam ne seen bàyyi yéeféer lañ mu bëgg a sowee seen ngëm yàlla wala seen jëkkër yi fàttu leen ci xare ñu tubaranke mu fat leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñooñ bànneex mu loola moo tax sowee jigéen ñooñu moo tax mu takk leen mu ne loolu itam nag am na ñenn ci nitu yàlla yi yu ko ca doon ba nga xam ne yàlla may na leen jigéen juñ takk nga bokk ci way texe yi Seydina Ali loolu tax léeg-léeg daal na takk ñeenti soxna fase ñeenti soxna Xasan mu ne takk na lu mat 2 téeméeri jànq waaw yoo xam ne moom moo leen njëkk a takk ñi mu fase leen teew nag bi dajale ñëpp ñeent rek la ñuy yem mu ne waxoon ne def leen dajale waaye day takk di fase di takk di fase mu ne kenn ci nit ñu mag ñi ndongo yi dañ ko ne waa yow bëri soxna yi lu ko waral yéen takk di fase rek mu ne yàlla xam ku ne xam na loolu la nattoo lii sama nattu la mu ne fekk na dafa leen nëbbu liy jubluwaay ba wante su fekkee yow yàlla may na la cër boo xam ne képp koo xam ne nekk na ci sa buum texe kon kay bëril ñu texe loolu yërmande rek lay teg wala boo ko takk ëllëg dëkk ak moom ajana su bàyyi itam yëkkati sa darajaay ñooñu pour ñu bokk yow ajana wala alam loolu daal seen cër la ñoom ñetti yàlla jox cër yam nañu yàlla jox cër ñu dëkk ak ñoom ajana rek wa maa kaana nekk li rasulin ñeel benn yonent te ñoom an yaati yam ñu dikkee bi aayatin ci kéemaan illaa bi idnillaahi lu mooy ci coobare yàlla kéemaan benn yonent du ko andi lu mooy mu soob yàlla li kulli ajalin ñeel na bépp dig kitaabun téere boo xam ne bind nañ ko ni fa lay xamee yam nga duna far allahu yàlla maa yashaa'u lu ko soob ak faram wa yusabbitu dana saxal it moom yàlla lu ko soob ak saxalam ci ay délai wala ci ay nameel waaye ndaw nekk na fa yàlla umul kitaab bi cosaanu téere yi nga xam ne nag moom du soppeeku lañ ca bind ci asal ñu ne la yàlla njëkk a bind mooy xalima bi fu mu ko bindee na ko bindal mu ne lan laay bind mu ne li nekk ak li nekk si ba yawmal xiyaam mu commencé di bind li nekk ak li nekk si ba yawmal xiyaam mu ne foofu nag lañ fa bind dafay des du soppeeku kenn du ko dindi mu ne waaye téere yi nekk ci loxol malaaka yi loola moom mën naa soppeeku ñoom li xam rek la ñuy bind su fekkee waa ji yéebéeru téere bi dañ koy bind yéebéer bu texaadee dañuy bind ku texaadi bu mooy yàlla dañuy bind kii mooy na yàlla su ko yàlla gindee nag mu ñëw ci ngëm yàlla dal di gëm yàlla texe ñu far weddi yàlla gam nekkoon far texaadi ga dal di bind texe bu nekkee wali yi te fekk na bindaluñ ko woon góorgóorlu na ba nekk wali yi ñu bindal ko wali yu mu ne yooyu ci loxol malaaka yi la nekk loolu mooy liy soppeeku waaye la yàlla bindoon ci asal moom loolu du soppeeku mën ngaa gis ni tey bu yéebéer ñu bindal ko yéebéer ëllëg mu tuub dugg ci lislaam xam nga ne yéebéeram nga dañ koy far mu ne léeg-léeg ngay gis nit mu nekk yéebéer ñu bindal ko loolu fekk na ci wali yàlla yi la bokk balaa muy faatu génn ci kéeféer yi fekk loolu lañ bindoon ci lawhul mahfuus loolu mooy lii wéy loolu moo tax wax ne maa yubaddalul qawla ladayya mooy la nekk ci lawhul mahfuus
yamhu nag mooy di nekk ci loxol malaaka yi ñu ne diw bu yokkee bokkam rafetal li ko yàlla jox ci warsak bi def fi des te itam fanam mën naa gudd bu defee safaan ba nag mën naa gàtt fan warsak bi mën na fee jógee fee léegi lan la ñuy def loolu yàlla xam bu demee ba def la koy may gudd fan nag ñu faral ko gàtt fan nga buñ ko bindaloon alal ji day dem te def na lu tax alal ji toog fi ñu far alal ja waroon a dem mooy yamulaahu maa yasaa wayis bi loolu wayis bi ba tey mooy wala boog yamulaahu yàlla mooy far jikko yi ŋàññi ay sëbbitu muy saxal jikko yi ñu gërëm ci xàq yu waat wala yàlla mooy far lu ko soob ci jikkoy ruuxaaniya di saxal li ko soob ci jikkoy rabbaaniya ci boromi jagle yi wala yàlla mooy far xam ak jaam bi saxal xamam gi moom kenn su ko defee am ak jaam bi daal di far xam ak yàlla gi daal di sax dara du fa desati lu dul yàlla tabaraka wa taala waaw xanaa li ma kullu naa fi masabu ku ne ak sa tolluwaay waaye ndoo nekk na fa yàlla umul kitaab bi cosaanu téere bi muy laful mahfuus way maanu riya naka nde wan nañ la baax alladi lenn li nga xam ne naa diwum ñu ngi leen koy tukkoom ci mbugal ci sa dund bi nga gis ko ba tey nga xam ne dikk na aw na toom fayan naka wala ñu faat la ndekk mbugal moomu di dikk fay na maa léegi naka war na la albalaa ku jotal yow andi mbugal ak ñàkk koo andi bi mooy sa war nga yow li la war mooy wax li la yàlla yem bu mbugal mi ñëwee nag fekk la fi nga xam ne yàlla mbugal na leen comme ñi ñu rey ci kanamam waaw waale naa war nañu ñun yàlla aluñu saabu réglé ñun ñooy fay walam yaraw ganaa xoolu ñu ñoom waa mag anaa naka ñun yàlla ne te ñooy dikkee al arda suuf si di ko wàññi nan usma di ko wàññi min atrafiha ci ay wàllam ñooy wàññi suuf si ñu ne wàññi suuf si mooy jéem borom xam-xam wallaahu yàlla yàq ko mooy xàtte ci bindeefu mi lu ko soob laa mu xàtte ba déet aji soppi li hukmi yi ci xàtteem o moom yàlla sariyu masala bi mu aji gaaw ci fekk leen waxin makara fexe na alladina ñàqane min qablihim dëkk nañ leen ci ay xeet ñaar seeni yonent comme ni la yéeféeri makk yi fexee leen nii yàgg nañ koo defal yonent yàlla xalak yéeféeri musal leen yow itam loolu rek kay dem ci yow fa li laay ñeel na yàlla almakru pexe jëmiyaan boole seen yàlla mu ne fexe dëgg ca moom la nekk parce que mooy xam fa nga tàmbale ak li nga laxat ci biir ak fa muy jeexee ji yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na fitna nelaw na yàlla rëbb na ko ko xëyee mu ne képp kuy yëngat fitna ci àddina bi rëbb nañ la ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci fitna nag mu ne wëli yàlla bu góorgóorlu ba yàlla hubbil ko secret borom bi tabaraka wa taala mu toog di ko waxtaanee ci kanam ñoo xam ne seen kiiraay dañu su ko defee ñu koy weddi loolu xalaat borom te fekk na ñoom ñoo ko sabab la ko yàqal bokk na ci fitna yi tam ñenn ci ñi nga xam ne ay dañoo jéggi dayoo ci jàngkat yi dem bay wax jigéen ñi ak ñi mënut tajwid wala ñu dëkkee ci àll nga xam ne seen tajwid rafetul ñu naan leen ku mënta jàng tajwid bu rafet ku sa Faatiha mënut tajwid boo jullee julli ga du baax wala ku rafetul tajwid boo jullee julli ga du baax loola jural leen ñu far bàyyi julli wala mu jural leen ñu far bàyyi jàng alxuraan mu ne loola du dëgg waaw te itam laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa nit ku nekk yàlla toggul ko la mënul kon ku sa làmmee ñu wowul ci xaajame yëtu ba mënoo seetal xaraf yi taxul ñu ne boo jullee lu baax wala boo jàngee alxuraan doo am tiyaab bokk na ci fi ne itam ñuy digal nit ñi ñuy opposé wu ci kanam état muy jur fi ne yoo xam ne dafay mujj état boobu tomati loolu itam bokk na ci liy jur fi na mu ne topp borom ak njiit donte tooñkat moo gën anarchie maanaam buur buy tooñ moo gën woyof réew mu amatul buur waaw réew bu amatul buur la muy jur te musiba buur buy tooñ tooñam nga du àgg foofu danañ yàlla boole defal jàmm yàlla mu xam na moom yàlla maa taxi wala dana ko fàggu pour nafsin bépp bakkan waaw loolu moo tax mu ne wala laay makru jamii'an parce que yow bi ngaa des sa pexe yi xamoo da nga réussir am doo réussir yàlla mu ne man nag looy def xam naa la la cay fekk parce que yàlla mu xel si naa xam alkaafiru yéebéer
yëpp nag liman kan la ñeel aquba daari mu ne kër buñ gërëm ci àddina wala ci àllaaxira kan la ñeelu leen ñoom de ñeel na yéen bi salaay salaam ak sahabaam ak ñi ko topp ba yaqulu dana wax alladina ñi nga xam ne këfara wi dina ñeel la lasta di yow mursalan ngir yónent ñeel la yàlla yónniwul la xul waxal ñeel leen kafaa doy na billaahi ci yàlla shahidan aji seede day nii sama diggante ba baynakum ak seen diggante wax leen ne man sama yónent gi yàlla doy na ci seede wa man ak ko xam ne xendoo nekk na fa xendul kitaab bi xam-xamu téere yi jiitu woon ahlu kitaab ak nasaraan yi ñu gëmu ñi mujj dugg ci lislaam ñoom xam nañ ne yàlla moo yónni suratu Ibrahima alayhi salaam Makka la wàccee ba mu des alam tara ila alladina baddaloo ñaari aaya yooyu mu wàccul Makka saar bi nag juróom fukki aaya la ak ñeent bismillahi rahmaani rahim alif laam ra yàlla xam ne liñ jublu ci xaraf yooyu alquran bii de kitaabun téere la anzalnaahu boo xam ne wàccee nañ ko ñun yàlla ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tuxrija ngir nga génnee annaasa nit ñi min az-zulumaati ci lëndëm ak yéeféer ila nuuri jëm ci leer ak gëm yàlla bi idni rabbihim ci seen ndigalu borom yàlla moo la yónni wàccee ci yow alquran pour lan pour nga génnee nit ñi ci kéeféer yóbbu leen ci ngëm yàlla ila siraatil aziiz jëm ci yoonu aji not alhamidi gërëm allahu yàlla wala allah yi ba tey dañ ko doon rafaa dañ ko doon jar soo ko jaree mu nekk ak su bayaan ci rabbihim wala naat ci moom soo ko rafaayee mu di mubtada allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne loo ñeel na ko maa ngi sama lépp lu nekk ci asamaan maa fi ard ak li nekk ci suuf moo ko bind ay jaamam lañ wa waylun mbugal li kaafiriina ñeel na yéeféer yi min azaabin ci mbugal shadiidin ba aji tar alladina ñi nga xam ne yastahibuuna dañuy tànn alxayaata dund adduniyaa ba aji suufe alal aaxirati wëttee ko àllaaxira wa yasudduuna ñu ngi gàllankoor nit ñi an sabilillahi walis diinaay lislaam wa yabquunahaa ñu koy sàkk xiwajan ci jeng dañuy fexe ñu jengalee lislaam wala boog fexe ba déwiyee nit ñi ba duñ ko topp ulaa'ika ñooñu day fii dalaalin ñu ngi ci tànkute ba'iidin ba aji sori dëgg wa maa arsalnaa yónniwuñu min rasuulin ci yonent illaa bi lisaani qawmihi lu mooy ci làngu nitam yàlla mu ne mosuma yónni benn yonent lu mooy la aw nitam di làkk ci laa koy yónni mu la ko wax moom itam parce que ragal leen yàlla ñu naan amiin moom du bëri njëriñ illaa bi lisaani qawmihi lu mooy ci làngu aw nitam li yubayyina ngir mu leeral lahum ñeel leen lañ leen jox fa yudillu dana sànq allahu yàlla man yashaa ko soob ak sànkam wa yahdi dana gindi it man yashaa ko soob ak gindim woo moom yàlla al-aziizu mooy aji not ci nguuram al-hakiim mooy aji xereñ ci definam wa laqad arsalnaa yónni nañu Moussa yonent yàlla Moussa bi aayaatinaa suñu kéemaan muy juróom-ñeenti kéemaan yoo ko yàlla jox yàlla ne Moussa am naka liy mbir tey mbir axrij génneel qawmaka sa nit muy banu Israël min az-zulumaati ci lëndëm ak kéeféer ila nuuri jëm ci leer ak ngëm yàlla yàlla mooy yónni yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam digal ko mu génne aw nitam ci kéeféer yóbbu leen ci leer mu ne dafa seede ci ñaari aaya yi ñu jàng ne ñaari maqaama yi bokkuñu parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ne maa la yónni wàcce ci yow alquran pour lan li tuxrija naasa min az-zulumaati ila an-nuur bi izni rabbihim naasa la ko yàlla wax ne ngeen génne ci lëndëm te itam sa ndigalu borom xam naa ak ismu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla togg ko mu génne mboolem nit ñi ci lëndëm ak kéeféer ci ndigalu yàlla moom yàlla andil na ko bi izni rabbihim yonent yàlla Moussa yàllaa ko yónni waaye génneel saw nit li tuxrij an axrij qawmaka moom saw nit lañ ko wax ni génneel kii ñu ne ko génneel nit ñi ñëpp moom sallallahu alayhi wasallam Moussa ñu ne ko génneel saw nit ci lëndëm ak kéeféer yóbbu leen ci leer ak ngëm yàlla sallallahu alayhi wasallam mi yàlla wax génneel ñëpp mu tegaw ko ci bi izni rabbihim moo dikki ci xàq yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dikkul ci Moussa moom génneel saw mi rek lañ ko wax yàllaa ko yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko yónni waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko boole isnu mu ne mbindeef yi daal di koy nangul
te ba ko yàlla yónnee ba tey jii nit ñaa ngi dugg ci lislaam julli ji tey ëpp nañ juróom-benn téeméeri million tey ñaari milliards la ñuy wax ndax mën nañ ko waaye milliards moom ëpp nañ ba tey ñooñu ñëpp di topp sallallahu alayhi wa sallam yónni yàlla Moussa yàlla yónni ko ci Firawna ak i mbooloo xam Firawna ci boppam sax gëmul mbooloom Firawna muy Xibtu gëmuñu kenn gëmu ca ndax yónnenteem gi yàlla nee na yónni na ko waaye lënkale woo ko bi idnillah comme ni mu ko lënkaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax jullit yi tànn ci seen jëf ba tey ndigal lu wér mu jokkaloo ba àgg ca ndigal ak sallallahu alayhi wa sallam boobu yonent bi moo digal ay saxaabaam ci tudd yàlla tabaraka wa taala saxaaba yi digal taabiina yi naka loolu ñoom ñu digal sëriñ si ba bis bi tey gaa yi nag nanguwuñ ko ci diine waaye nangu nañ ko ci seen bopp mooy ko ne diplôme bi mooy ban école nga ko jëlee diplôme moom fokk mu am école bu ko génnee ñu ne fii la jaar yu am na doctorat yu am na licence yu nangam yu lii lañ ko askane ne moom la jàng te loolu amutoon di faqih la di qaadi la ñoom ñëpp nangu nañ ko tudd te bu fekkee bi daal la kay sallallahu alayhi wa sallam kan nga dégg saaba am ñu naan di faqih la ak di qaadi la ak di doctorat la ak déedéet kon ndigal lu ànd ak lislaam la di dox ba bisu tey ku tudd yàlla ci ndigal du mën a ñàkk mu jëriñu jël la muy tuddee yàlla tabaraka wa taala ku tudd yàlla nag ci lu dul ndigal loola borom mën naa mucc mën a jaam bénéfice waaye du yem ak nag koo xam ne lim tuddee yàlla luñ ko digal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla togg li gën a jafe mooy génneel nit ñi ñëpp ci lëndëm ak kéeféer yóbbu leen ci ngëm yàlla boole ko bi idni rabbihim yonent yàlla Moussa yàlla togg ko lu mooy génneel saw nit ci lëndëm génneewul leen ba Firawna ci boppam sax maa xam ne moo taxaw comme mooy juróom doon ko dimbale taxul mu génn ci lëndëm ngay jëm ci leer ak ngëm yàlla et gi ndigal daal barke nga def wa zakirhum fàttali leen bi ayaamillaahi ci fani xiwal yeneen yàlla defal yeneen daalika naka nekk na ci loolu fàttali googu la aayaatin ay kéemaan li kulli sabaarin ñeel bépp mu ñaakoon ci topp yàlla sakoorin ngay santaakoon xiwal fàttali leen xiwal yeneen yàlla defaloon ndax fàttali xiwal dana jox kii muñ ak kéemaan ak sant itam wa iz qaala ba waxee Moussa yéen ci yàlla Moussa li xaw ma yi ñaan itam ñëw wax yàlla ne génneel saw nit uskuru fàttaliku leen ni'matallahi xéwal yàlla aleykum ci yéen isam jaakum ba mu leen musalee min aali Firawna ci Firawna ak ñoñam yasumuunakum yoro leen togg su awaasa bi ñaaw ak mbugal wa yusabbihuuna ñu di leen di Firawna ak nitam abnaakum seeni doom yu juddu wa yastahyuuna ñu di desal nisaakum seen jigéen su doom ju góor juddoo mu rey bu doom bu jigéen juddoo mu bàyyi ndax bu aaba yi dañ ko waxoon ne kii judd ci banu Israël moo lay ñàkkalal sa nguur wa bi daalikum naka nekk na ci musal boobu yàlla musal leen ba Firawna balaa xiwal mi rabbikum bu tuddee seen borom azimun bar aji màgg wala wa bi daalikum nekk na ci mbugal ma leen Firawna doon mbugal balaa nattu mi rabbikum bu tuddee seen borom azimun bar aji màgg parce que balaa day firi natt day firi xiwal boo ko yóbboo ci musal bi balaa ut xiwal nga koy firee boo ko yóbboo ci mbugal bi balaa ut natt nga koy firee ma ismuy saara wa itta wa fàttale ko itta asana bay xam ne rabbuka sa borom la in shakartum bu ngeen santee sama xiwal ci wéetal yàlla la azidannakum danaa leen dolli wala in kafartum bu ngeen weddi xiwal yàlla inna adaabi nag sama mbugal la shadidun aji tar la wa qaala wax na Moussa yéen ci yàlla Moussa ñeel aw nitam in takfuru bu ngeen weddi antum yéen wa man fil ardi ak ñi ci suuf si jamii'an boole seen fay na laa naka yàlla la ganiyyun aji doylu la walis mi ndey fa mi hamidun ku ñu sant la it ci lu def hadiisul qudsi bi nga xam ne doon na ko toftale ci gannaaw ci suuratu Huud mu ne la desoon ci hadis ba
bokk na ca way njëkk yi ak way mujj yi jinne yi ak nit ñi suñu dajee woon ci xolu ki gën a kàccoor du ñu wàññi ci nguur ak yàlla gi dara way njëkk ak way mujj yi nit ak jinne yi suñu dajee woon ñoom ñëpp ci xolu ki gën a ragal yàlla du ñu yokk ci nguur ak yàlla gi dara ndax yàlla moom ko doylu la wala suñu neefam yi suñu gërëm la itam yàlla tabaraka wa taala ko doylu la ba doylu walis boppam rawat na keneen alam yatikum kanaa dikkalul leen nabu lazina xibaar ñi nga xam ne min qablikum dekk nañ leen xaw mi noo ko nitu noo wa Haadin ak Haad muy nitu Huud wa Samuud ak Samuud muy nitu Saalih wala dina ak ñi nga xam ne min baadihim nekk nañ ci seen gannaaw laa ya'lamuhum xamul leen seen ak bëri illa Allaahu pour yàlla jaatum dikkal na leen rusuluhum seen yonent bil bayyinaati ci lay yu leer faraddu ñu daal di delloo aydihim seen loxo fi afwaahihim jëm ci seen gémmiñ ba yonent yi ñëwee ne yàllaa la yónni dañoo mer bay matt seen baaraam boo lay faraddu aydihim fi afwaahihim wala ñu yéemu di dat seen gémmiñ naan déggal kii li mu wax boo lay faraddu aydihim fi afwaahihim fii boobu da ngaa ngeen fi naan fi maanaam iraa wa qaala ñu daal di wax inaa nag ñun kafarnaa weddi nañ bi maa ci leen xam ne ursiltum yónneef na leen bii ci moom ñu ne su fekkee yéen yàllaa leen yónni ñun weddi nañ li ngeen wax ne yàllaa leen ko yónni way naa nekk ne la bii sikki ñu ci sikki sàkk bi maa tad'uuna naa li ngeen ñuy woo ilay jëm ci muriibin buy dugalaat ci sikk xaalat wax na rasuluhum seen yonent abillaahi mbaa man ndax nekk na ci yàlla sëkkul ngeen ak sikki da ngeen a bëgg sikki ci yàlla waaw istifhaamul inkaar yi mooy yàlla kenn du sikki parce que yàlla xamam gi dafa fàngaaram faatire samaawaati yàlla moo fent asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suuf bu ngeen réyee yàlla mooy ki bind asamaan ak suuf mu ngàq lii lay wax kenn du ne déedéet doomu aadama mu ne gisam man romb 1 kilomètre 1000 man romb 1000 ci ñuy wax ne 1000 mooy kilomètre mooy gisam du romb junniy meetar ci ñuy wax ne 1000 mooy ñaari kilomètre ba tey wala ko ëpp gisu doomu aadama lu mu sori sori man romb benn 1000 buy xool ci suuf si te asamaan si suñu digganteeg moom doxu juróomi téeméeri at la li tax yàlla xippi bëtu doomu aadama ba bu tàllalee bëtam rek jàkkaarloo ko asamaan si te bu tàllalee bëtam ci suuf si du mën a romb benn 1000 yàlla daf ko bëgg a xamal ne kéemaan yi nekk ci asamaan loolaa tax mu ubbi bëtam ba mu àgg asamaan toujours yàlla day xamlee boppam ci maa bind asamaan ak suuf parce que li doomu aadama di gis ci mbindeef moo di gën a rëy ci bërëb yi te xam na ne kenn defu ko ku dul yàlla kon nag ki bi def asamaan ak suuf ba pare bind li ci diggante bi kooku mooy ki xewee jàmm kooku nag kan moo ci xam sikk yadookum moo leen di wax moom yàlla li yaxfira ngir mu jéggal la kum ñeel leen min dunuubikum ci seen bakkaar kanam mbaax kay fii leen kaay ma baxal la fa yaaxirukum mu yéexee leen ila ajalin jëm ba dig musamman bu ñu tudd te itam du leen mbugal lu mooy ca diir bu mu tudd kon am ngeen chance mën a ñëw mu baxal leen balaa bis boobu di ñëw xaaloo ñu ne inantum naka déet yéen yonent yi di ñu woo ci yàlla ila basharun mu may ngeen di nit nuntu naa ko ñun mu ne lënt ak iblis ga ba tey mooy dellu si gënul ñu ba ñu lay topp anbiyaaw yëpp seeni woote la ko dalee ca aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn daawa ñoo ko bokkale waaye xiibir yi itam benn tontu ñoo ko bokkale mooy nit nga comme ñun rek mu ne doomu aadama mi mat ay cër waaw mat xel ñu ne anbiyaaw yi ñoom xëyoo ko ñëw topp bu ngeen ne nekkoon yonent ñun dem ñu nekk yonent parce que mënu leen nekk yonent wecc te léegi mën nañoo dem jël yenn xeet def ko muy seen yàlla suñu doon da ngeen a nam rek am te suddoonaa ngeen gàllankoor ñu amaa kaana ca la nekkoon yaabudu di ko jaamu abaawunaa suñuy bàyyi footu na andi leen ñu bi sultaanin ci lay mu bii nañ bara aji biir muy wane ne yàlla leen yónni yéen ñoo bëgg génn luñ ci bàyyi nekkoon wala ñu firnde xaala daal di wax lahum ñeel leen rusuluhum seeni yonente innaa naka den ñun ilaa bashar lu may ñu di nit mislukum comme yéen ñun waxuñu leen ne duñ nit de ñun nit lañ comme yéen walakin Allah wax na yàlla yemul mooy xiwal ala man yashaa ko soog min ibaadihi ci jaamam ba def ko yonent waaw loolu yàlla la soog mu def waaye ñun waxuñu leen duñ nit maa kaana nekkut lanaa ñaan bi wa maa kaana nekkut lanaa ñaan bi am na yeekum ñu leen di dikkalee bi sultaanin ci lay
ilaa bi idnillaahi lu mooy ci ndigalal yàlla amaa kéemaan yooyu ngeen di wax ne nañ ko indi ñu ay jaamu yàlla rek lañ mënuñoo indi kéemaan lu mooy mu soob yàlla mu ne kenn gën a doog yéwéer nit ak li ko yàlla jox ci xel ak mat nga ne matul yàlla yeneen ba pare dem jël benn xel moom lu yàlla la wala laay ci yàlla fa yatawakkal na ci sukkandiku al-mu'minuuna way gëm yi maa lanaa ma lu ñu ñaan allaa natawakkala ba ñu sukkandiku ala laay ci yàlla wa qad hadaanaa te gindi nañu moom yàlla subulanaa suñu yoon léegi nag li fi des mooy comme ñun duñ bàyyi liñ nekk yéen du ngeen bàyyi la ngeen nekk lor yi ciy dégg lor yi ciy jege ko ñun danañ ko muñ wala nasbiranna danañu muñ alaa maa aazaytumuunaa ci lépp lu ngeen ñu lor wala laay ci yàlla fa yatawakkal na sukkandiku al mutawakkiluun way sukkandiku yi wa qaala wax naa la ci la ñaa xam ne kafaroo weddi nañ li rusulihim ñaar seen i yonent la nuxrijannakum danañu leen génnee min ardinaa ci suñu suuf si aw la ta'uudunna wala ngeen mujj fi millatinaa suñu mbooloo mi fokk ngeen génn suuf si wala ngeen mujj nekk ci liñ nekk danañu leen xarak wala ngeen génn suuf si wala ngeen mujj bokk ak ñun ci jaaxaan liñ nekk faaw naa daal di wax yu ilayhim jëm ci yonent ya ak ñeneen topp rabbuhum seen borom la nuhlikanna danañu alal aw alim ñu ne xéeféer yi de mu ne toujours li Wolof di wax yéene néeg la borom a ciy fanaan mooy dal xéeféer yi ak ñi weddi nitu yàlla yi ndax ñoom dañu naan dañ leen génne dañ leen xalaat fekk na yàllaa ngi naan yéen a ngeen lal plan waaye seen plan bi yéen a ciy daanu wala nuskinannakum danañu leen dëkkal al arda suuf soosu ñoom ñu dëkkoon min ba'dihim gannaaw bu ñu leen xalagee zaalika ndimbalal yàlla boobu ak dondaloo leen suuf si kan la ko yàlla dig li man xaafa maqaam yi li man xaafa ñi yàlla na ko ragal maqaam yi sama taxawaay ëllëg ci seen kanam maqaam yi taxaw ak waa jooju ca kanam yàlla ëllëg képp ku ko ragal yàlla dig na la ndimbal ak dondaloo suuf si boo xaafa ma ragal nga xam ne sama tëkku wastaftahu ñu sàkku ndimbal ñoom yonent yi ci yàlla ci seen i nit wa xaaba perte na ku ne jabbaarin bépp aji mbëru ci bañ a topp yàlla xam ni din karaa ji dëngee dëgg min waraa'ihi nekk na ci kanamam waraa baatu di daan la day firi kanam day firi gannaaw min waraa'ihi nekk na ci kanamam moom ki weddi yàlla ba faat jahannama sawara soo xam ne ci lay dugg wa yusqaa def na ko nandal ci sawara min maa'in ci ndox shadiidin ba aji tar di tàngaay wala shadiidin ba dëtti wànjar mooy deret bi jaxasoo dëtt yatajarra'uhu dana ko buuxlu maanaam tàngaay wa ak wextanu ndox ma mooy tax du ko mën a tiim rek comme kuy naan lu naqari yatajarra'uhu dana ko buuxlu wala yakaadu du xool sax yushiquhu di ko mën a wan bu sexee ndox mi bon ak ndox mi ak sib gi ñu ko sib dana tax sax daanaka du ko mën a wan waaye forcé mu war ko ba yett yi dana ko dikkal almawtu sabab yi rey nit maanaam lépp lu mën a rey nit rek ci naqar ak métti dana dikkal yéwén waaye du tax mu dee rek ndax dee jeex na min kulli makaanin jógee ci bépp barab te ghaliizin bar aji tar bar aji métti te jokkaloo masalu lazina misaalam ñi nga xam ne kafaru wéet nañ bi rabbihim seen borom amaaluhum seen jëf yi baax yiñ tuddee jëf ju baax fii ci àddina ñuy jokk bokk wala saraxe wala yeneen i njëriñ karamaadin dafa mel ni pënd istaddat boobu tar na bii ci moom ariyaamu ngelaw fi yawmin ci biir xaasifin mbar aji tar dikul yàlla mu ne jëfi yéebéer comme yow ngëm yàlla nanu dafa mel ni pënd bu call weer dugg rek damay daal di effacé yépp la yaqdiruuna mënuñu bimaa kasabu lañ fàgg woon ci àddina ala shay'in ci dara nag ci yoon fàgg nañ ko waaye ngëm yàlla lalu ko day mujj pënd ba day dem zaalika loolu koo moom ad-dalaalu mooy alkande al-ba'iidu gar aji sori dëgg alam tara kanaa gisuloo yow mii di jàng alquran te yonent bi ci jiitu am laa naka yàlla xalaqa moo bind asamawaati juróom-ñaari asamaan wala ard ak suuf bil haqq ci dëgg in anta bil haqq ci dëgg in yasha bu ko soobee yusrifkum mu yóbbu leen yéen nit ñi wa yati mu andi bi xalqin ci mbindeef jadiidin yu bees waaw yàlla mu ne kanaa gisu leen yéen ñi weddi gisoo yow miy jàng alquran mooy tafiilil fardi alam tara ante jooju muy nëbbu ku ne yàlla nga koy jox
xanaa gisu leen yàlla mi bind asamaan yeeg suuf si ci dëgg ne su ko neexee muy jëlee leen fi indi fi ñeneen ci la dëgg bi waaye ni mu koy defee rek mooy remplacer ay tax koo ne am sa baay wala am sa maam mu ne dem na wa yaati bi xalqin jadiid comment ça rek di jëlee leen fi indi fi ñeneen xalal laay ceerno bi si si war aji jëfe ba barasoo ñu daal di génn ñoom mbindeef yi gis nga ko toujours iltifaat lay def li nga boobu ñu yeso yusuf ko fii mu ñëw ba barasoo mu def ko fii lu maag alaxira ñëwagut mu def ko fii lu maag lu ko waral mooy lu mënta ñàkk arab daf koy def fii lu maag mu ngi mel ni ata amrullahi ak xatarabati saat wa barasoo ñu daal di génn li laay ñeer yàlla jamian boole seen fa xaala daal di wax addu afaaw way néew doole ya toppe woon li la dina ñeel ñaa xam ne istakbaru réyoon nañ bañ topp leen innaa nag ñun kun naa nekkoon ne lëkku ñeel leen tabaan di way topp fay antum ndax yéen mug noona way jën ngeen xanaa walit ñu min azaabillahi ci mbugalam yàlla min shay'in ci dara dina yéen da yéen lañ toppoon mbugal maa ngi nii nag ndax da ngeen mën a dox suñu diggante ngóor bi xaaloo ñu daal di wax ñoom leen toppoon law hadaanaa bu ñu gindi woon allahu yàlla la hadaynaa bu ñu gindi leen sawaawun ak yàlla alinaa ci ñun agestion naa moo am caalit nañ am sabar naa wala muñ nañ maalanaa de dig ñeel min mahrisin ci benn mucc ci mbugalam yàlla ne xéeféer dañuy nekk sawara ba mu yàgg ñoom nañ déngante muñ ñu muñ ay junney xat jëriñu dara ñu ne nañ déngante muñ ndax jullit yi li ñu xam yëpp ci muñ lañ ko xamee ñu muñ ba sonn jëriñu dara ñu ne sawaa'un alaynaa ajza'naa am sabarnaa ñun daal ñu muñ ak ñu wax muñ moo yem ci ñun parce que olof day wax ne wala ba tey arab al jazaa'u min jinsil amal kenn ku ne buñ lay fay la nga jëfoon lañ lay fay comme ñoo tontu woon yonent yi ngeen waar ñu ak ngeen ñàkk ñoo waar ñoo yem moo tax yebal xiyaam it seen wax mooy ñu muñ ak ñu ñàkk muñ moo bokk yem ba xaaral daal di wax ak seytaane ba mu tàbbee sawara moom ñam àndat ñay dugg xajana Iblis daal di ñëw ak discours am ñu sampal ko sées ca digg sawara Moussa mu joxe discours am moom itam waaw mu ne man de gars yi da ngeen ma toppoon de waaye du topp gi man la seen bakkan rek ngeen toppoon damaa ko dee ba xaatee al amru mbir mi ñay dugg àjjana yow nañ ci yàlla boole ñay dem safara yow nañ ci yàlla musal Iblis daal di ñëw ak xutbaam ne na laa nag yàlla waadakum dig na leen waadal xaq dig boo xam ne dëggu la mooy xutbaam Iblis yàlla daf leen man dekki xam na fay xam na léegi nag li yàlla wax moom dëgg la oo attukum ma dig leen faaxlaftukum ma xor leen man nag maa leen digoon ne mbugal am waaye ndege xor naa leen amaa kaana nekkul nag lii ñeen ma aleykum ci yéen min sultaanin ci benn lay benn kattan mu ne bu leen ma wax dara nag parce que mënu ma leen moo a forcé ba ma leen a woo ci lu neex seen bakkan yi xam na ñu leen doon woo ci lu neex yàlla kon da ngeen ma toppoon ngir seen bakkan yi waaye topp leen ma woon ngir man kon bu leen ma yedd ilaa am daawatukum lu may dama leen moo fasta jaftum ngeen wuyu lii ñeel ma falaatunoo moon yi bu leen ma yedd wala mooy yedd leen anfusakum seen bakkan ci wuyu bu ngeen ma wuyu maa anaa den man bi musrikum ma leen di xettali ci musal leen ci mbugal bi wa ma antum déet yéen itam bi musul xija ngeen di ma xettali ci génne ma ci mbugal bi indi nag ma kafartu dinaa bi ma ashraktumuni ci wax gi ngeen wax ne man ngeen doon bokkaale da ngeen def seen yëf rek ndax moo neex seen bakkan waaye jéemu lañu woon moo topp min qablu njëkk lii ci àddina xutbaa Iblis a ngi noonu su ko defee yàlla ne inna zaalimiina nag xiibéer yi lahum ñeel na leen azaabun mbugal aliimun balaa ji métti wow du xiral dugaleef allaziina ñi nga xam ne aamanoo gëm nañu wa amiloo ñu jëf as-saalihaati jëf di baax jannaatin ajana tajri joj dana daw min tahtihaa ca ronam al-anhaaru ay dex xaalidiina way sax lañu fiihaa ca ajana biizni rabbihim ci seen digalu borom tahiyyatuhum seen ak nuyoo fiihaa ca ajana mu bayee koo ci yàlla wala malaaka yi wala seen diggante ñoomu neen salaamun jàmm rek lay doon salaamun salaam nuyoo bu bayee seen diggante salaamun aleykum malaaka yi di ñëw ci ñoom assalaamu aleykum yàlla ci boppam di leen nuyu mooy salaamun qawlan min rabbir rahim alam tara xanaa gisuloo
kayfa daraba naka lay saddee allah yàlla masalan misaal gisoo yàlla ni muy tegee misaal ci dëkk ak caaxaan lu baax ak lu bon gisoo ni ko yàlla di tegee pour ku nekk mën a ràññee xam ban lay tànn mu ne kalimatan kàddu tayyibatan bu teey ka shajaratin dafa mel ni garab tayyibatin ba aji teey mu ne baat bu baax dafa mel ni garab bu baax mooy laa ilaha illallah moom lay nira leen garabu tàndam na ci misaal mu ne asluha rem yi saabitun aji sax la day sori ci suuf si wa faruha banqaas yi fi samaa yi aji fëli la ci asamaan dafa yëkkati dalal lu jëm ci asamaan tuuti muy joxe moom garab ga ukulaha meññetam ku la ngi nit waxtu wu nekk xam mu jot muy meññ di joxe njëriñ biit na rabbiha ci ndigalu borom yàlla mu ne misaalam xol bu gëm yàlla ñu mel ni garab guy meññi bu nekk muy joxe njëriñ nit su xasee gëm yàlla lépp lu mu def rek mu ne tiyaaba ba ñu yàlla comme garab guy meññi bu jullee am tiyaaba bu wooree am tiyaaba bu tuddee yàlla am tiyaaba boo saraxee am tiyaaba comme garabu tàndarma guñ ji ba mu jébbi ko sax waaye yàlla bi dana sant allah yàlla alam saala misaal di naas ñaan nit ñi laa loolu ndax na ñoom yatadakkaruun ñu waaru ba gëm yàlla mu ne nag yow mi am xel nag xoolal garab boobu boo bëggee am njëriñ nga gëm yàlla bokk ca ba masalu kalimati misaal ak kaddu xabiisatin bar aji bon mooy kaddu fi biir ka shajaratin dafa mel ni garab xabiisatin bar aji bon dafa mel ni garabu xeteer uccu sat boobu reneef na ko uccu sat mooy garab boo xam ne dangaa jël hiléer bi rof ko ci ron dagg reen yëpp mu taxaw nga foog ne garabam la fekk garab bi dagg nañu rek mu ngi tegee noonu ci kaw suuf si waaye fekk dundatu loolooy uccu sat reneef na ko uccu sat daggeef na ren ya min fawqil ardi ci kaw suuf si maanaam mu ngi taxaw noonu nga foog ne dara ko waaye fekk na ren yi dagg nañu maa lahaa den di ko ñaan même xaraarin ci sax ndax xamul ren ci suuf xamul bànqaas yu meññ mooy misaal ni yébeer xamul dara lu muy def ba mu jur dara ci njëriñ yu sa bitt dara mu saxal allahu yàlla alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ bil qawli ci wax as-saabiti jara aji sax fil hayaati ci dundu adduniya bara aji sobe wa fil axirati ak ci àllaaxira ko bëgg yàlla saxalal la li ngay wax del wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi ko wax fii ci àddina dana yàlla dana leen ko saxal bu ñu duggee seen bàmmeel ñu mën koo wax malaaka yi dana ñëw laaj la kuy seen borom kuy seen diine luy seen yonent yàlla jox leen tontu li ñu doon wax ci àddina bi ñuy dund ba ñu robee doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Ibrahim mu ngi faatu ci fukki weer ak juróom-ñaar ñu rob ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw ne yow Ibrahim bu ñu la laajee kuy sa borom neel yàlla bu ñu la laajee kuy sa yonent neel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu la laajee kaaba gi luy sa xibla neel kaaba gi bu ñu la laajee luy sa tegtal neel alquran bu ñu la laajee luy sa diine neel l'islam Omar ibn Khattab daal di jooy ne yow mi yàlla yoon sa doom ji génn àddina ma doog ko sax mu kallaf xam aji sax xam bàyyi ñu xam ni yow xam ku koy jàngal ni ñu koy tontu ku xam ni yow naka Omar ibn Khattab mi def lii def taamut bàyyi ci mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul ku koy sax ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah am na yàlla boo de xet li yonent ne ko sallallahu alayhi wa sallam Omar naka ngay def bis boo faatoo bañ sang la yenu la ñëw ba ci xàll ba ñu nattal la ñëw ba ci sa bàmmeel ñu nattal la ñetti xasabu daal di lay gas ba pare sul la jox la gannaaw balaa ñi lay sul di pare malaaka yi ñëw moo tax foofu la nit di doo xamee ne dee na bu ñu ko sulee ba pare rek la yëngatu foofu lañ koy delloo rooxum yëngatu yi daal di ñi ko doon rob mu ngi koy dégg bi ñuy dem malaaka yi dal di ñëw ñaari malaaka seen bët yaa ngay tàkk comme jant waxtu way fenk wala muy son ñu daal di seen loxo ya mu ne ko ñu ngi ànd ak benn duurukaay boo xam ne xeetu weñ la bu waa su doomu aadama yëpp dajee woon duñ ko mën a yëngati ñu yëngati la daal di lay toogal di la laaj kuy sa borom luy sa yonent luy sa diine luy sa xibla luy sa tegtal su boobaa Omar nooy def radiyallahu anhu mu ne su ma tiitee day yeyoo naa tiit ndax lii war naa mën a tiital mu ne waaye yow mi yàlla yónni
dama lay laaj ndax ñun suñ xel yi ñu yore ci àddina suñ demee ci bàmmeel it noonu la ñuy mel mu ne waaw waaw xel yi ngeen yore ci àddina bu ngeen nekkee ci bàmmeel ni doon ngeen di yore mu ne kon amul problème waaw dinaa mën a défendre sama bopp sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhu mu ne loolu alxuraan bi bañ ko robee moom Seydina Omar xale yi daal di gëstoo daal di muñ ndax war yar na nit ñi léegi mu ngi nii di yar malaaka yi mu ne ñaari malaaka yi dañ ko rob rek Omar ibn Khattab ñaari malaaka yi ne dërët mu ne hee yéen yàkkanti ngeen di gars yi may rek joxe kuñ gannaaw sax yéen ngeen ñëw lii bu leen ko defati xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daleen ñu bàyyi bañ dal ñu waaw moom la alxuraan di wax yusabbitu llaahu llaziina aamanu bil qawli saabiti fil hayaati dunya wa fil aaxirati mu ne hadiisu talqiin maanaam ñorop niw nga toog di ko saab li mu war a tontu malaaka yi mu ne masab bi Maalik bi moom bokk ci li muy jëfee mu ne waaye moom gisut ci dara nag kenn terewu ko kum neex mën nga ko defal sa néew am naa li yoon soo ko defee malaaka yi dañ naan kii luñ fiy defati parce que liñ ko waroon a laaj waxal nañ ne ko diw bu la laajee liy tontu lii mooy hadiisu talqiin sànniw li mu war a tontu malaaka yi duñ koy laaj mu ne bokk na ci liy jëriñ ñëw mooy jëf ji nga xam ne dañ ko koy defal mooy ngat ko ci safara ron na jógee ci sallallahu alayhi wa sallam ay mbir yoo xam ne fi daaw lañ koy tuddee ci safara bokk na ci mbir yooyu laa ilaha illa allah juróom-ñaar fukki junne yoon jot na ci safara képp ku ma defal sa bopp wala ñu defal la ko mën na laa musal ci dem safara muy fi daaw mu ne dafa amoon benn xale boo xam ne dañ daanoon ne xale bi dafa am kastu mu dëkk benn borom xam-xam mu ne xale bi day nettali lii xew ci bàmmeel mu ne borom xam-xam comme ni ngeen ko xamee rek xam dafa doyloo comme ni ngeen ko xamee weddikat loo ko wax mu ne déedéet mun ngir ñoom la yem mu ne xale bi ñuy wax dafa am kastu bis ci bis yi yaay xale bi faatu ñu rob ko waaw xale bi mel ni ku tàqale ko sa di yuuxu rek sama yaay ñu ko yóbbu safara sama yaay dem na safara di yuuxu rek yuuxu yu métti aalim bi mu ne tey ma xam na xadis bi wér na ak xale bi dañuy wax ci moom dëgg la am dégg man jàngaloon naa sama bopp juróom-ñaar fukki junne laa ilaaha illallah pour jote ko sama bopp ci safara maa ngi yéene ci sama xol loola jox naa ko hadiya jote naa ko yaayi xale bi mu waxee loolu ci xolam rek xale bi daal ne alhamdulilah sama yaay génnee nañ ko safara ñu ngi ko yóbbu xajal xaalim bi mu ne ma jàngee ci ñaari mbir mooy wér ak xadis bi ak xam ne xale bi itam yàlla may na ko kas mu ne njot boobu ci sawara bokk na ci fukki junne bismillahi rahmaani rahim moom itam njot na ci sawara fukki junne qul wallahu ahad moom itam njot na ci sawara mu ne xuddul bakk yi wax na ne benn salaatul faatihi njot na ci sawara comme ni ko Cheikh dëgëralee moom itam benn salaatul faatihi ki nga ko nangul mën na laa musal ci sawara yàlla ñu ko yàlla bool defal mu ne loolu nag ngëneelu yàlla la boo xam ne moo koy jox ku ko soob waaye julli dana sànke allahu yàlla aw waalimiina hiibeeri ba ñoom duñu gindeeku ba li ñu leen di laaj mu ne jullit yi moom yàlla dana leen saxalal lañ nekkoon ci àddina luy sa borom yàlla luy sa yonent Muhammad luy sa qibla kaaba gi luy sa diine l'islam luy sa tegtal alquran kéeféer wala naafiq moom buñ ko laajee luy sa borom daf naan laa adri ñu ne ko yow xam nga jànguloo boo xam yow xam nga jànguloo di ko dóor ba keroog muy tàbbi safara wal iyaadu billah wa yafalu dana def allahu yàlla maa yashaa lu ko soob alam tara kanaa gisuloo ci leen la jële jël ci yàqane badaloo soppi nañ ni'matallahi xéwala yàlla gi ñu waroon a sant kufran ñu weddi ko mu ne Quraysh lay wax ak képp ko jëf liñ def mu ne Quraysh seen dëkk boobu yàlla daf ko joxoon ataamahum min juu'in wa aamanahum min xawfin defal leen sécurité may leen koom ñu war a sant yàlla yàlla yónni fa yónent ñu weddi yàlla wàccee ci seen dëkk baragal ak xiif waxalloo ñu wàccee xawmahum seeni nit daaral bawaari kër ak alkande ñu wàccee seeni nit kër ak alkande mooy woo leen ci kéeféer ak weddi yàlla jahannama mu di safara yaslawnahaa danañu fa dugg wa bi'sa bon na alqaraaru saxuwaay ca safara nañ ci yàlla musal wa jaaloo def nañ li laay ñeel yàlla andaadan ay bokkaale ñu dal yàlla morom
lii dilloo ngir ñu sànq xam sa bi li wëris diina yàlla ji xul waxal ñu yàlla leen tamatoo bànneexu leen ci àddina lu tuuti fay na maxsiratu naka seenañ mujj ci la naara jëm la ci safara xul waxal li ibaad yi ñeel samay jaam alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa yuqiimoo ñuy taxawal as-salaata julli wa yunfiqoo ñuy dundale mimmaa razaqnaahum lañ leen war sagal sirran ci lu nëbbu wa alaaniyatan ak ci li feeñ min qabli an ya'tiya njëkk muy dikk yow mu bis boo xam ne laa bay'un déet ak jotoo fii da nekk ci bis ba wala xilaalum déet ak xaritoo bis boo xam ne duñu wax kenn joxeel nangam ñu bala duñu wax diwee sama xarit tax ñu bala allahu yàlla allazi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind asamawaat asamaan wal ard ak suuf waan salam wàccee mina samaay tukkee ci asamaan si maa an taw fa axraja mu génnee bi ca taw booba mina samaraati ci meññat risqan mu di war saka lakum ñeel leen wa saqara mu tàggat lakum ñeel leen alfulka gaal yi te li tajriya ngir mu daw fil baxri ci géej gi ngeen di war ak sëb bi am li ci ndigalu yàlla wa saqara mu tàggat lakum ñeel leen alanhaara dex yi wa saqara mu tàggat lakum ñeel leen asonte jant bi wal xamar ak weer yi daa ibay ni ñu doon yëkkat di daw ci seen dawwaay wa saqara mu tàggat lakum ñeel leen allay la guddi gi ngeen di ci noppale ko wa nahaara bëccëg bi ngeen di ci fàggoo seen warsak waataaku mu jox leen min kulli ma sa'altumuhu ci lépp lu ngeen ko laaj luy yéwénal seen dund man yàlla maa leen ko defal waaye taxaddoo bu ngeen limee ni'matullaahi xiwal ak yàlla gi mu leen xiwal laa tuhsuuhaa du ngeen am kàttan man koo tax dina leen tànn naka xéebéer la zalumun ku bëri tooñ la kafuurum weddiyaakoon la kafaarum ku bëri lu muy weddi la itam la zalumun tooñaakoon la kafaarum weddiyaakoon la ku bëri lu muy tooñ boppam la ci mooy yàlla ak weddi ko ak weddi xiwalu yàlla yi mu ne borom bi tabaraka wa taala borom bu baax la ñoom nañu xiwal yoo xam ne meneen si ko takk xam ak jaam bi moo gën a màgg ci xiwal gannaaw bu mu la xamalee mu defal la imdaad mooy jox la njëriñ mu ne benn miskin dafa tawatal benn aarif billah ne ko ñaanal ma yàlla man de dama ñàkk yoruma dërëm mu ne santal yàlla tabaraka wa taala mu ne ma ne yoruma benn dërëm sax laa la wax mu ne santal yàlla mu ne yoruma dara mu ne waaw ma dagg sa ñaari loxo yi jox la fukki junne diinaar mu ne ah déedéet mu ne ma bukk sa ñaari bët yi jox la fukki junne diinaar mu ne ah déedéet mu ne ma dagg sa ñaar tànk yi jox la fukki junne dinaar mu ne ah xalaatuma ko mu ne ma dagg sa làmmeñ yi jox la fukki junne dinaar mu ne déedéet mu ne waaw loolu ñaata la boo ko boole ñeent fukki junne dinaar ak yi nii taxaw ba pare nga naan xamoo dara ragalal yàlla nga sant ko te wala yàlla yi kenn mënu ko takk wa fàttalikul xaala ba waxee Ibrahim yonti yàlla Ibrahim rabbi yow sama borom i yàlla nga def naa dañu balada bi la dëkk muy Makka aminan mu la aji wóolu yal na nga def dëkk bii mu wóolu mu ne ca Baqara ijal haada baladan aminan la gis nga foofu booba nëkkiira la ko def dëkk ba sànce guñ ko wala buñ ko sàncee it nekk bu dëkk àll la moo tax foofu baladan aminan fii nag dëkk yoonu ñaareel bii léegi nekk na dëkk buñ xam ràññeeku na moo tax haadal balada bi la dëkk mu maarifal dëkk la boo xam ne yàlla def na barkeel ko ba duñ fa tuur deret doomu aadama ak keneen duñ fa tooñ duñ fa rëbb duñ dagg sax gàncaxam ba demoon nañ ci fang ko ba ku fa dajee ku rey sa baay sax doo ko wax dara ndax xormaal duñ xormaal mag wa ñum nii yan nañ ma soril ba ba nii ak samay doom an naa bu dañu jaamu al asnaama xirim yan nañu soril man ak njaboot gi jaamu xirim rabbi yow sama borom inna mun na nag xirim yi adalal na sànq nañ kesiiral ñu bari ñu ne naa si ci nit ñi ci jaamu duñ ko jaamu ba ma ne tabaani ku ma topp ci wéetal yàlla fay noo na ko moom min ni mu ngi bokk ci man mu ngi bokk ci sama diine ba ma naam saani ku ma mooy man Ibrahima mii nga yónni fay naka naka yow yàlla xafuurun jéggalaakoon nga rahimun aji yërëm ko rahimun aji yërëme nga yàlla moom dana nangu jéggal ku ne ba mu des ku ko bokkaale rabbi yow sama borom inni naka man askantu dëkkal naa min durriyati ci lenn ci sama njaboot muy Ismaïla ànd ak yaayam muy Haajara ñoom la sancal Makka Zarata ak Isaaqa ñoom ñu nga Saam bi waa din ci tur bi waa din ci barab xayrati sar'in boo xam ne du bayukaay mooy Makka dëkk la boo xam ne ay doj la amul fenn fi ñu bayee
inda baytika fu sa néeg al muharrami barabu normal waaw mu ngi fa ñëw gannaaw bu Tuubaa bi passé rabbana yox suñu borom lii xiimoo ngir ñu taxawal as-salaata julli man sa jël naa leen ci dëkk bii nga xam ne fi la sa néeg bi nekk pour ñu taxawal julli fajar yàlla nga def ab idatan ay xol mel na naas nit ñi tax yi muy jeng taw yi muy soppi ilayhim jëm ci dëkk bii ak ñi fi dëkkee mu ne su taxul doon ak min moom Ibrahima jëfandikoo mooy minam tam ay kon Farisi yi ak Rome yi ak nit ñi ñëpp danañu bëgg màkk wante jaala looloo min mee tax ñenn ci nit ñi bëgg ko ñu ci des daal di koy ñàkk bëgg war sa xum yàlla nañ leen war sagal ñoom waa màkk mais nag sama laa te ci meññet laal la hum ndax te ñoom yashkuru nañu sant yàlla yàlla defal na leen loolu meññet di bàyyi ko ca Taïfa di fa ñëw di bàyyi ko ci àddina fu nekk di fa def rabbana yow suñu borom innaka nag yow taala moo xam nga maa nux fii liñ nëbbu wa maa nu'linu ak li ñuy feeñal wa maa yaxfaa du nëbbu ala llaahi ci yàlla min shay'in ci dara fil ardi ci suuf si wala fi samaa'i bi teggin asamaan amul dara luy nëbbu ci suuf si ci asamaan wala ci suuf si suñu borom tabaaraka wa taala lii di waxam wala ba tey waxu Ibrahima mooy alhamdulillah alhamdulilah ñeel na yàlla alladhi yàlla mi nga xam ne wahaba may na lii ñeel ma alal kibari ànd ak sama mage gi Ibrahima Ismaïla doom ji ñuy wax Ismaïl bi muy taaw Ismaïla boobu ñu am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent ci la Ismaïla doog a judd mooy taaw wa Isaaqa ak Isaaqa mu ngi judd ci gannaaw bi Ibrahima amee téeméeri at ak fukk ak ñaar inna rabbi nag sama borom la samii'u du'aa aji dégg ci ñaan la rabbi yow sama borom ijaal ni yéen nag nga def muqiima salaati maa ngi taxawal julli wa min durriyyati sama njaboot it yàlla nañ ci def ñuy taxawal julli rabbana yow suñu borom wa taqabbal yàlla na nga nangu du'aa yi sama ñaan gii bala ñaan rabbana yow suñu borom ixfir yàlla na nga jégal lii ñaan ma wa li waalidayya ak sama ñaari waajur ñu ne bu ma leeral ko ne ñaari waajuram danañ ko weddi wala boog am na xiraa buy jàng wa li waalidi ba tey am na xiraa buy jàng wa waalidi muy yaayam mi tuut moom la ñu koy jàngee noonu ak sama waajur wala boog ñaari waajuram jullit lañ waajuram wala yàlla di ñaan ni ko bu bàyyi ci xam ne du ko jur ba tey aaya bi it dañ ci déggee loolu wala mu'minina ak ñi gëm yàlla ñoom la yëpp bi bëgg na taxaw alhisaabu rek réglé wala tasaban na bu mu njort allah na yàlla xaasiran wala aji sàggan ma yaamalu walis la dana ko jëf azaalimoon yéeféer yi bu leen foog ni mukk yàlla li yéeféer yi di jëf yoonam nekk déedéet enam moo jotagut ak ñoom rek inamaa yuaxirum naka dana leen yéexeel mbugal li yow mi ñeel bis tasqasu boobu dana buqeeku fii ca bis ba alaabu saaru gis yi bis boo xam ne kii daañu danaa ci doomu aadama bëtam yi du ko xëf daf naan firi rek moom ci xëy na mbir moom di way gaaw mukk ne xëy na aussi di way njëkk seen i bopp kenn du yëkkati xool asamaan koo gis rek mu ngi sëgg laa yàqatu du dellu si ilayhim jëm ñoom tarfuhum seen gis maanaam dañuy def xifee rek duñ xëf waa fi datum seen i xol xawaa on aji féex la ndax tiitaay xam nga dañ dara luñ bëgg ñoom ñëpp affaire nañ ku ne da nga bëggoon fàtte nga xawaa on aji féex la dara nekkatu ci lu dul tiitaay wa anzir ragal lool yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam annaas yéeféer yi ñoom a yatihim bis ba dana leen dikkal alazaabu mbugalam yawmal qiyaama fa yaqulu di wax alladina yaqala zalamu weddi nañ rabbana yow suñu borom axirnaa yal na ñu delloo àddina ilaa ajalin jëm ba di qariibin ba añ jege nu jib ñu wuyu daawataka sa woote ñii di wéetal yàlla wa nattabi am ñu topp ar-rusula yonent yi ñu ne yàlla dañoo bëgg nga may occasion rek ngir bu gàtt rek ñu dem àddina gëm la topp sa yonent yi xam lu ñu indi yàlla mu ne awalam takunu kanaa nekk leen aqsamtum di génn min qablu njëkk lii ci àddina ne maa lakum de di leen ñeel min sawaalin ci jógee ko àddina yéen a waxoon ne àllaaxira du xam wa sakantum ngeen dëkk fi masaakin alladina ci dëkk waaye ñi nga xam ne zalamoo tooñ nañ anfusahum seen bopp ci weddi yàlla te kat li gën a yéeme mooy yéen fi ngeen dëkkoon ñu weddi yàlla fi dëkkoon di weddi yàlla ba yàlla xalak leen yéen ngeen ñëw dëkkaat fi di weddi yàlla continuer
wa tabayyana leer na lakum ñeel leen kayfa fa'alnaa naka lañ defee bihim te ñooñu dëkkoon fi di weddi yàlla wax nañ leen da leen yàlla def te taxul ngeen bàyyi weddi yàlla wa darabnaa ñu leeral wa darabnaa ñu sadd lakum ñeel leen alam saala misaal yi alxuraan leeral na leen ci lépp lu muy wax def na leen ci misaal pour que ngeen waar waaye taxul ngeen waar waqad makaru fexeel nañ sallallahu alayhi wa sallam makaruhum seen ak pexe mañ ko fexeel mooy li yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah mooy nañ ko rey wala ñu tëj ko wala ñu génne ko dëkk bi waxee na laay nekk na fa yàlla makaruhum seen pexe ba yépp mu ngi fa yàlla nag xam na ko waaye kaana da nekk na sax nag makaruhum seen pexe li tasuuna di yóbbu minute mu aljibaalu doj seen pexe ma doonte xàgg na ci pexe moo xam ne mën naa toxal aw doj wala nga def ko muy indi naf yi waaye kaana naka di nekk makaruhum seen pexe li tasuuna di toxal minute mu aljibaalu doj est-ce que seen pexe ma mën naa toxal doj déedéet su mën nga toxal doj nag mën nga toxal li yàlla tëral ba pare falaa tahsabanna bu mu njortu allah yàlla muxlifa wa'dihi muy aji wuute dëhëram rusulahu ci yonentam bi bu leen foog ne yàlla diggam digg yonentam bi ne dana leen dimbale loolu daf koy rate déedéet inna laa naka yàlla xasiisun aji not la ba kenn du ko lottal sunti am boromam dugal la itam yow ma tuba dellu bis ba def na soppi fàttalikul bis boobu al ardu suuf si xayral ardi ba bokkut ak suuf si àddina si asamawaat asamaan si itam ñu soppi ko laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tubaddalu ardu mooy lan mu ne laaj ngeen mbir mu rëy suuf si dañ koy soppi beneen suuf bu dul bii asamaan si itam noonu mu ne jalaal day wax ne dañuy pang nit ñi ci suuf soo xam ne dafa weex tàll comme ni ko hadiisu sahihaay bi indee bañ laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi yomal xiyaam buñ taxañee suuf si fan la ñuy nekk mu ne ñu ngi ci kaw siraat dañuy soppi suuf si kenn ku nekk sa jëf ni meloon noonu la suuf si di mel kéebéer dañuy def suuf si muy safara suy bax ci kawam bekkere yàlla defaate ca moom mu dem safara jullit bi doon topp yàlla dañ koy soppi suuf si mburu ak i dex mu di lekk di naan bekkere ñuy xàtte mbiram mu daal di dugg ajana bara soo ñu daal di génn lillaay ñeel yàlla alwaaji bi ma di aji wéet ci nekk kenn alxahaar yàlla miy notaakoon nit ñi ñëpp génn ci seen i bàmmeel daal di raflewu daal di doxee tànki neen ñoom ñëpp mel nañ judduwaale woon kenn du la manqué woon te ñoom sax bañ leen dugalee néegu góor loolu day jëlu si haat su ko defee Aïcha radiyallahu anha mu ne maa ngi am kersa yow mi yàlla yor ni góor ak jigéen ñëpp ci benn jotaay ñëpp rafle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi yow Aïcha kera tam nañ leneen lu kii góor laa kii jigéen doo gis kenn koy xool kenn ñëppay rafle wu wante kenn du tala xool kenn ndax góor la am jigéen moom daal Alxuraan di wax ne li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi ku ne xam nga lu ma bay su ko defee ñu ne ndax da ngeen fàtt mu ne yonent yi ndax da ngeen fàttaliku seen ñoom yawmal qiyaam mu ne ñetti barab de kenn talu fa kenn bu ñuy peese jëf yi ak bu téere yi génnee ak bu ñuy jéggi siraat foofu kenn talu fa kenn ñëpp génn ñeel yàlla mi di kenn tey not wa tara da nga gis al-mujrimiina kàccoor yi yow may suñ bisu keram muqarraniina ñu la ñu lënkale muqarraniina ñu la ñu lënkale nga gis xéebéer yi ñu lënkale leen takk leen xéebéer bu nekk ak seytaane moom toppoon muqarraniina ñu lënkale takkale leen fil asfaadi ci ay jéng ci seen i tànk ya ak seen i doq ya saraabiiluhum seen i mbubb min qatraanin mu ngi tukkee ci goudron xam nga lakk ak goudron moo gën a mën a tàng min qatraanin mu tukkee ci goudron nga xam ne du fay mukk moo gën a gaaw a tàkk te itam fayam du nekk wa taxshaa di nuur wujuuhahum seen i cënmaay annaaru safara léegi seen ngir na fay allahu yàlla kulla nafsin bépp bakkan bi maa kasabat la fàgg woon moo xam yiw wala safaan dina laa nag yàlla sarium hisaab bi aji gaaw ci rek la kenn ku nekk rek genn wàll bi sa àddina mu jox kenn ku nekk li nga defoon nga dem fa ngay dem bi si àddina yi comme ni ko hadis ba di jàngale hada alquran bii balaa ko ak jotal la li naa si ñeel nit ñi
wala yundiroo ak ngir ngeen xëble bii ci alquran ñu waajal bis bi nga xam ne mooy yawmal xiyaam wala yàlla mu ak ngir na xam li nekk ci alquran ci ay lay annamaa huwa naka yàlla ilaahun yàlla la waaye dem nga di kenn wala yatakkara ak ngir na fàttaleku ulul albaabi borom xel yi ñooy ñi nga xam ne ñoo am kàddu naan fàttaleku allahumma salli ala sayyidina Muhammad di dëpp soo baaxu yàlla yàlla nañ ko gërëmal ñu ngi dañu ne maa ngi fi mu ne ñu dem di def wala yow ma ñu xam xam ci dem ci baax ak yàlla si sa bu baax loolu ngeen ci yàlla sa ay ci sa bàyyi